Assalamu alaikum badin gambia nolu anali badin malon hoto bulu marboni dabo ale fano nyi make tera kona ala mantri nyana tera la ala monstra la man diemal ala man na duali jabila ada ma baro ngamin safi jawolo mo gambia nolu ada ma wolo manke toileti ada ma baro nyi ku kendo kika ku kendo le soto nyi ku jawo ke ika ku jawo le soto dunia falung balu bi be wole nyama ngani yo jawo min bela ngani yo jawo ala ke jo wala ngani yo nyima min bela ala ke jo ngani yo nyima la bari gambian wolu manke toileti ngamira gambian wolu silan nyanta jela le silan andu jero nyanta dan na tambila le silan mobe le nyanta adama baro jela nyola bari national assembly member sol na député lu nyanti hakilotula bakale bilol minnu kata national assembly na député lu nyanti hakilotula je bakale e député lu al nyanta diamula minnu la albika diamu wala banko la problème obe farim banko kan tep al nenete diamula la national assembly man sa kunda nenete wulla adama baro ni mansa kunda ta wulla ka safro ke national assembly banko dingol la kola ya kola banko dingol ka min diamu banko dingol ka min kumbo fo wato wato national assembly nyande kala adama baro la sula ko da maleti anin dibitel la sula ko dibitel la jola falumu dibitel la ino alawan solumu dibitel la fenkol lumu ni wo botaje e ko mansa kunda do kulalu e nyal do nyanta la falla e nyanta kala tan dinne e nyanta kala tan dinne ni wo botaje e ko adama baro la nyanta ni sotola adama la nyanta ni sotola adama la nyanta ni sotola wo de mal be la fa kan dibite bumoto alika nyin ko do min beta alika adama baro la jona la fengo be la fa adama baro tande atol tande banku dimol la tamu banku dimol la ka do koke e kane tarote kane la namo jo pour ye bondi kala ya kono pour ye bondi bata kono pour jadi kendani balur kendo soto wona fulo te dunna wol kunto wato wato wona fulo be sila be kachala nyaton koli la balu be sonela wona fulo kono nyadile banku dimo la balu be kolayarin minu tamu kodot national assembly nyanti akilo kula bakale okay yena bo kono sa ite ko anga bilo nyindida min president e maralo ke najita sanjitan nemu sanjilu lemu ba sikenole president na sanjilu la ya bonni o be sikenole so hanin president sanjilu lokal na bota sa janningo be fala president membe maralola we men so ni o ka wul kemelulu soto ni ndo fana be wul kemelulu le soto la so ni president koto ni atima atata tatara do kula ban man salbat gambia diul le bat balunda foire diul le bat balunda foire diul mel yalon kad ko atol la dula jama be ji courant bu ko soro ji ni courant soto dajje al kad dabul le jo julo mem bal dal kole jo be paral kala gaspo afnan jo jio bu ko soto ji ni jio nata fanam bi ay nasa matina o atol le minana na kanyili jo komen dipitew le moto men al ba jo kan daw di pitaw lañi moto me al badjo ko mo timelet ameta nyaaw nyaaw te tam la sanji tawon o be banna ba say na leñi luwañi al sontal leñi luwañi dundi ñing luwa be tarajji la fujjani baaf la ko tutulutulu because president nata abe so na luwa la ba 1997 constitutional ya jël e kam am beta am bela fo jang kam am beta bal biñi nata ay president ñu membe je aya febul wala na tu jamu sunna bu la je so do ba di ngulu molie diamu la député olie ñi mu kulati ñi mu gambia be la koolti alié jojol ta alio rijek ñamel ngame al ñante ñi na fon rijek te katam wola anu ba di ngul be ñante kambe na ñi ko tole ni ñi mbilo ñi ni ñi tambindi gambia di ngul be mu mo ñanta fintale demonstration ko ñi ko wola fasay fan kamal wolal bukal balula bam foaro laf o le fa ngam na say gambia ma sakunda wol fareta wol melbe nyaato wolal buka sotle ni diul ni mamaron ni mumurul bar melbe ko mol be faala le dakki anu melbe ko me tole sa ma nyaato nyaaje be nyaato e be molal nyaato wolle be fen nyaato nim mol me tammi ni buka tara nyaato ñimbilo mobe ñanta ñimbilo diamu lalé andu ñimbilo ñanta reject lalé ñimbilo ñu mañna taala ni si folo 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 añanda dan noldo mo moy ñimbilo ñu mako ñen tamita ila samé ko letiña yalo imalo sonde manso ila samé bo letiña kan duko si ñin na mo soto dunial history ko nolé mol milial ko de ko ila fte ya jamé ke kinti o ko ñi mannana keno wo mo kliwlu wolel nata ko deke nakita president barola pro ka makoy kay ferol be fay at flanson do ko la momi yalon ka de ko sanji sabo mbol kala li ni ngani sanji sabo bandande babola jande ngata
ngata na business ol sai ni wol kana nañu fero de dawo e ni te e foño president wembe do ko la me alon kadi ko isa kude ta nole me alon kadi ko isa fa nole me alon kadi ko ko besike no alale isa bayno banko kanne wobe do ko men kle te be siring way fon fon so rete bo la sot la ngolo ñimu jamf ño jamfalati ñimu ño ferol di fero me alon kadi ko jamfa bakaran bakono bar ngalon ko gambe dingulu gambe ding kendol mamirol de son nañu bi lol mamira gambe ding kendol olbe son nañu bi lol moy do ko ka faa ajita sanji tanni lulu sanji tan ite be men se yala ite la fengo feng hani kunti ñomi e kaali abuka bola ko do kon ko mbele aji president baro ala bank yu kala account clean dol ko fula 200 million sanji woro kono sa sanji lulu kono 200 millions ya man ni way sanji tanke jowe how many million a nyanta kamen soto je obe onalo million be kola do balle minana lola wala le bala bun ko no fitala ko take do balle minana lola na sa sata wala le ba jarala do balle minana lola ala muto nati nyata wala le ba di dala every sanji lul wala no hanning at mantara je o do balle minana lola ko take kala musul fanan mo akoy fu janni ba fulul be fanan fala ni wol fanam faata o dingolu o do ba lemina lola ko fanam supponso fu janni wol fanam be fala wala mu kiyati kiyame ya plan ya jamme a mantano wala mu ko sun to lay banku kan jang kinne be jang ngam la sa o mina sanji kemo kala fa sha do wol mu ñu lemme so tan sha o dingol ko wala so ba di ñu mu nendir balti kam bien ko le ala tambindi albata min la de ba nal ya tamin ni mukul kan sumnalti sako mol milyar ko bi be lifun gambia bankoka ni ku ya de belbe den nawal bawo banku din kendo ni ku jete la mirota mambeta ay ni to rafo mede no ya fo ni ko to ni ku ya mbe jal belbe den nawal ye ikana na fale ko hani ala mbindano atolle bojol alam bindano atolle bojol na botaje moy maralo ko sanji tang wo sanji tan ni kilin sanji tan ni fula perse de habete nyamen yeko hanni wo botaje membe do ko la saying ani wala jobebe kanyan nan ni sid keta ni manke banku din kendati de sid keta wallahi ni manke banku din keta kadum bil mel site en ko kan mel ni jamfa bede da gambe din wala kan isi de ñim bilo da niya diata te fana ñent diamu leen ka foy ne ko ñim bilo ñim mañna nata ko ci ñin tata tata sa matin ñim bilo to modul ka foko ha al nga bula bilo e tambi niñ bilo tambi ta nata bota je ni atrate bota je president do nata je o sa bondi ñew obe keno la ñadi obe keno la gambia luwa dumale bir ya jame men dun gene bota je na man ke yang ko ba toure la luwa yang kau tuh lebih luar bu luar mengkono kole luar aja malah bondi je, ani age limited, ngamri jenin full ada malah bondi je, o kole film fe b febo, imon eman si ol biakan je, ha? Baru mami ragam biar ding kendol beson nanyim bilol, ah mami ragam biar ding kendol beson nanyim bilol. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All body UDP group 2 ngalbe kontong aning group 2 malbe momo yo albadi male mala haj mom farim be diam lal be kontona kafola president vice president kafola fama na bama advice babulu ñul ngalbe kontong piraul ngal kontong secretary nada dom prokal tendo kal ya ninka diam ko la me alon kar ko membe kerim bi e gambia kono membe dending komen kono e kibaro le dante ka foko be bilo le sembla na dibitel la bungu kay tandi nyaati lim la komen president koto nim mo bota president yala atinyanta kamune soto hanni nga fata fanan anyanta kamune soto
ala dimbal mi fanan beje wala fanan nyanda kam ne soto laftare nali diamo la badi mon be mon fulo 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 ali jando wala mon yinti ko atolu mol mel yalon kal bella moy ka ningal min la moy la nyin kido nyin ma jam fa bake fulo fulo nga jele dipito la kay tota e dipito la jola fa janni e ma sakunda ko la jol la fale e murta fanan e moto sane ya di dipito la mi yalon kadi ko dipito moto nyin tara fo dol ko million fula ani half dol ko million saba mol yo dia mol ke janni e ma bayna ta fo ko ila taka jojol fanan kawol ke la jol la fa wala ka chance di la mi yalon kadi ko wala fanan hanni faata wonde de balbudun janni be faala budun wala fanan hanni bo do ko wala ila ko be nyanta taratul do balle bulatul melan ko karro fay be ko kin nani nin kala le dron al sinja bula folo mo mo ne audio yi soto ko atul do bal be lan kala karto fay president le ni nata ngalon kar go gambia bi ku dan tan ne be je melan kar go gambia bu ka tawol ko wolam sama senoti so agriculture ci na mol ka jelle dundi agriculture ci to nin tiesa wato sita ani ñoosa waato ni agriculture mumo at ñi massa ko ndan ko ka jelle dal nana moy be ñoo di wet la wala foru forumul kon ba walle bo sambala kata asamba député bu ndo ka foko ñanta la ala faala le 100% wala 50% fal nana ko moy la ban al nana mo moy ñim bilo ñim me fana ko be ñim bilo yi samal na ñanti afu ne ko ndiamo ko non ko bilo ñimé ba sama nañdé ma sama nañ fan fenna fo ka do lalu ya jamela mol noto coalition ntala mi ron kol fodé pour yi bol soto no la ñaadilé wol si lé kan ñamé wala né ko ngay bilo sama nañ baaw mbé ya jël fa ba ka tombo ndiata findi rek ko fo ñi bé ba télé bul APR sir ba télé bul bari yi kata ko bé kel ku man tano so say ina nañu féro ñu fanan dé da pour ka fuko na former president mi alon kar ko ya jambe dem to mo belalo be condition men ko je mo belalo barola fon tata nun kanilla ko ya jambe tolte ya jambe samba samano la nanja sembo tata la pro ya jambe samano nyum bankun ka baro fon lof sain mo mi alon kar ko minister mi alon kar ko ka fa sidike ta o mem ma lafi gambia bankola aw ti lafta men ka to wala place o dammatu anala dimbaye ta enjoy la aninga be masakunda men kono atay sirke sa ñene na ta ko comme to la marsandi so le di senegal wole betata gambia dingul to dine ji gambia ko dine di gambia ko no jang bat nga ajel ko say marsandi so mi an ko ko bo diaspora kata wol katul ko si jelle la hani moto ni ya ki e ka moto samme ne ka bondu o ñom fulalal so ayatina mol ñenta ka motol mem fon kinan so kon mol ñenta ka developmentol men kenan e manna ni na rafana mol bu ke sanno because of sidiketa sa nit ñi sidiketa na bilo ñin deda ay si aning mo kurul mel yalon kat ko kat mbol fula mo ñi bilo di dalal te motaf lol mo kendat kana na ñi bilo ñi samnan kay tan dal lako because lafta kanoto coalition na molu sotono sa be ñum fulal ko han foma president na asa sotono le han ni ngate fata ala muso sa sotono le ning atra ate fata fa ala muso fon ul ñanta atlen sor bi ko soate banko ate banko le president ya nko momi alon kat ko ite president ya ke han sanji lulu president ya sanji lulu ite oke moro ni te jita president ya to yela kul ka ñam ete ñanta falale imam foire ya muna mol kanana ñi famu ne ndir balati gambian ko li mel si tanim biro kunto ye gambian ko ne mbakele badi ngolo bar nga lon ko gambian di ngul fam mo be be ñi jile fa yen ñi manke politique kooti gos ñi mu kulati mi alon kat ko nin ye ñi biro ñi say mo be alon kat ko ya jamit na ñi bankun kan because ya jamme dunyal wi solan ya jamme la ne fone ji real president la ma fo jumalem fo ganalem ban ameta bar nga jela ko biring ba sambal ki ti yola ya bulani nyame atata nyame mo belewji okay yo so say nim dunyabe soli ya jamme fo atar ya jamme tata ni jointo
itul kay men fo ning atara dipitol tata songale ya sayni abekala luwalet bar ya jamme ta na fasod la jani ba fo lako iba fo lako al nga yaa jamme nga ñi chance di ya jamme ma je tab ye ko mo fo dron e triata dron kay ndi am je dong fo ma president han ya jamme pra ate fana si na fa no ñin nal man sale be man sakunda mi alon kad ko ab man sa membe maralo bi adam baro kamé soto bi ate fana mbole soto la ñen ñi luwañum prof bi adam baro kamé soto jota bol soto la kantral lebe terla momi alon kad ko al ya bay banko kan al kal man lala al maralo man betia al yo bay banko kan sa to mina bu mudi no la wala ñadi al ben bindan nan talo ñadi al be bu ngol la ñadi al ko da lola be moto dilal e fi sanji sanji lulo sanji lul al bu ko moto falin non hanni nga fa dafa nal musol bo sot lale moro al fan ko ñu mëna ne rolti janni baf la ko e beñim programme mo be dilal pour ko ya jamme soto no anala molu muna ne fengul me wu ya jamme fengul me ye wafi e mon son ne fola gelle mu jenel ye wafi jenel ye sang ye san nyaadi le ko doy kan yanda jelle fi ko do nyin dunta mu ne ko mu nan ne mof e to fula li ba di ngolo ok nin iboto ko no gambia no lu gambia be takantene modol bar fanam ben de kolke ben nyin ga kan e ko ya jël social media ko bir kama era kan sulé la CEO bayle yes nga remove from the office tonyala mo barinte manke bir kama era kan sulé PR wati min be tarak fonyo ko ne kela ko kan kula imam bula ku kan kula la annum bi kabir kama era kan sulé ku kan kula bari yen mo le yen nyin ka min nako wala be kere nga min lonje so fonole bari mbika dia mu bir kama era kan sulé wala institution ole mi ala ko is autonomy institution they are PRO era ko sulé ba kala nyamen bari sa banku di wala jabi banku di ya nyanto ka nin tara gambia di ya nyanto ka kom kom be west coast le and nim mo le yen nyin ka kule mam min lo sa fonole ok min ka wala nyin tiko minister of finance wolle Bikama era kansul safe chairman of office hotel ko ika million sabale nyininka wo million sabo ye bikama era kansul over jole 33 million wala the grand money from the geology okay nying grand money from the geology nali ya kala mutan nene nga fojan ko geology ntata geology nde fo bo timo kono namoto nga wala mala kansul dole bula tawol kono ntol min ya lon koy non bo committee kono ntata geology re bir ngata geology ke nyininka ko ntol la tamu na assignment lefta tala le bulle geology ko hanin ta tala noy bulu bati e percentage dinan koy hanin ndolla tamu na san mind lefta tala la san ndolla ko percentage dia tolla wala so ngay ta sala no wala nante sta sala la fe wala ni nga ñoo sama jinne na office auto e ko saaji nga lunji ben besta minister of local government bring itol bi ta minister of local government e mantol call kan alat minister of local government mantol call ita ida malta te fa wegi e ni si ta minister of local government kakata ye percentage do londi ke nenta min dilabir kama era consul la untol man tara wo mitigo kono so percentage do nin wala tata kanen 33 million dollars ci fe nin 33 million man nim fanan kalamu ta ko ibe wala di la nade bari iko itolie wala di bir kama era consul la bar sio ye kono nim ta ya sen bir kama era consul sio kalamu ta le Dr. Finance fanay nin kalamu ta le 33 million ikay tole 33 million min ganda kala 33 million ne 33 million ni bol claim kam pour ka amurundi chamano ko e ko tan manjin kalamu chamano ko e fa tole nyinde jobe kay wala jo chamano ko no ama kalamu ta chamano ka ta ma kalamu ta so yen tole nyin kan tole min be je num tole kon tole manjin 33 million kalamu ta yen 33 million chamano nyinde no ka maje any account in council council account min be nyuni ay la fo account ko non tole mbam fo tan non mbam fenti je nyin e ko do dun ta damen fenti je nyin ko do dun ta damen ikaba ikabe account o mindo chamano kay ger jibele ay only 10000 taraje bari anata jibe lunda 7 million taraje o musa en sayen kool so 33 million dun tele men tele malon bari 33 million ko nyin na fongo jota council nene ma wolon so chamano e respond sanin chamano be 33 million wala nyin kakan a taraje nyin 33 million la programme o kana geology la koro min ya fontole kole nata council iko sanya wod nata 2 million dollars gunjuru 1.5 sifo fo 1.2 lambang jana pirang ngamera 1.44 ba malu jelo okay sanin nin koro min nanta dila ñunula geology koro min sambane ko ika demenu affecte ka san manin ke dulal minuto wodol minuto jelo affecta nin koro nanta tala wolto da regle nin koro fo manyan tara council so barbira nata itole ñin do man dingol di wolle ko do fogo be man jo so do ku dama bije gunduru wot kansulo yake abe boto 1 million fogo la kono
Okay, barsani sanan min mata soto nono kan fola bo sanan won na council ni siwo lafta problem o sala bar na siwo nyin ka do council sitini akoko do bijele bar min nyun ya nyin ka ko political kana mala fika kodo di nim problem because political kana council ya on de sane kodo tuje bar ni ga nyin ka kodo la siwo ka kudo le fonye different from minister min ministry min fontole so comme nyin kodo la ko minister of finance le ya wanyari aman ka complicate na council le nyin ligge to man nyin kala mutade. Because you mentioned Fontolege, Minister of Finance le ni ko ko wanyar ko mi be claim wala ke kan ko na 3 million bulindi la wala ni problem o be lik so ninne atinna na CEO bay because 33 million tuma la dunta damen. Okay fulendango itaka ja oil don to kodola 2.5 million wala mu director of finance ti CEO anin Sirifo Sonko di chairman o min botaji. Okay councilor le fanam man ni kalamuta man ni fanan ko ko don to kalamuta wa fanan kata ngamen je fen ka tonde ja oil na ta nyin ka rola ka fuke la kodomi e tera ka sul don ta la do wato sitale so chairman o nyin ka nyinga ta nyade le ko do nyen ta ko masal febwar nyin ka ro ba han sai mambu tuto jo akoy nyin ka ta nyada ko nyun na ta don ta kodola e ko adin nyin letter o min na ta holmu council resolution o le pass wala mu council o le sita e loi dada ka pass ko nyen ta ja oil don ta la kodola le min man ka to na tin tol man nyin ka muta is against the law is against the act. E fabrication ole ke o temi yaron ke letter o dada ya ke ko resolution ole woti wala mu council ole loi dada pour nga tanga jawol don doko dola wo mu nyum krembalti so siwe nyin kufu no leke min jaw yata minu bebe ko mani manna wal fa nyum furo kanyentale so nyin na tinna na siwo tanga bondi nyin na tinna na siwo tanga bondi bawo ne siwo le bondi adama boroka funtile ka fuka ke burundi bar banko be sa lonko bri kamera councilier si la siwo bondi nyinella. Okay nyin 2.5 o ntoli fana man nyin je mala dunta damen 2.5 million mi yata jawol bulu amana bri kamera council ka ntoli maji nyin ta 3 million o ntoli maji ntoli maji bawo kodo mi ntoli ka fuk ga council ko e geology wala samana ni wala no ka woman 20 million si bar 33 million dunta mun dole. Okay nyin ta 3 million o accounti de ngaja dunta damen o to kodo mi nata fo ya dunde mun to at the first place so nyin ne problem o nyin na tin nga na CEO bondi gambia be salo wo nyama nim min be diamu le sedia mu nyalon because yenna memo sunya janne ya fay fonyo kono biri ya fay fonyo kono ya fay baro media empowerment ya janjandi ikeka yankuba dabo la do ko le tinya comme en ka yankuba dabo distract ko we ko collector solle tapale yake bar ye wolin nyin kale wolin ya fa proof so woman ka to nyati means comme nga fani Allah wal kan collector ta tarla biri kama era council bere council council le fani Allah min kan nin dunda filo kono ndunda filo kono nga kis kis roke collector ta nyin ko ente memu tala mbabe mu tala kliwo klim be ko be memu tala oto ali fata bu biri kama era council la ala bulan kan do ko ken me nga ko nyaba en kana ali kana na memo suna mol min be MPP ibe era council kana e memo suna ka ki baro mi le empowerment ikeka yan kuba double distract ante yan kuba distract la no asala do ko ti jana no because ntole na lo nka munke sa ni nga fele atole ka yan kuba distract wo council ke collector seven min na kola ko wole fa proof le yes bari ku do la fundita min tambita wala jawyata nim min fundita man sakunda fo la tinna fundita because man sakunda le safiroke oto sanin yalon sanin nimbe la renkere baldo mamere adama barobe jonkat defend nano nyinna kula mi yalon ko telephone le bo claim kan andu ngi era council ma woje so ko be la rente me gamyanolu abe la ring wole nyama fana so nyin ku furo le be kerin jawel abe west coast tinya kam bakale nga fale ko jawel ka environmental hazard leke aka pharmacy fenko isen sero lo de may manya na kaloje so environmental hazard lam nenta jawel ko sonna wala way wobe possible la andu jawel nenta tolla na mo le be jolale na nyin ka do la fola men no ba ko aten ala dayo le be sefero bala ba roman ka tata wo be possible la nyadi so nyin ne be keri west coast kono jambi nyin ne be keri bir camera council west coast di wolu ala namo nyin na abe la rintene ala namo ala la so do fo mimi ala ko san mani no ma bala tundo to banko kan na no kan ka busi ma sekundala i balante geology back geology ke be percentage le dilena yo percentage yo le kinyenang wala be tapalate te mala dunta demen nyin ne atinda ngasi wo bondi assalamu alaikum sanin nga national assembly batu national assembly nimile be funtila adama barola nimbiloto ba adama ni nga ntol tole muta adama ka kodo min be no kam banku dingol le tamu atantande de aka nyin kodo min be no kam konnyanta wala kelaye adama baro banku dingol le tamu adama ita ba ko million euro romat
ako min bala bunko no sirama min bala bunko no wolle beti wolle fesata min be state house adama leji mfa ko atela bunko no min bi wolle fesata min be state house ko bar nga moy molle jane kala bunko no sirama fo furku tele birim bato bonda bar man kam kunda fanan sa tan dinako fenti adama boro bul foaro lo mati bar ko ala bunko no sirama wolle fesata state house sirama bi wala ko andu seta so mum banko di wolle tati ninge keje banko le kejo sirama min bi de banko di wolle keje o to sanyi ni tan jutu tawala ibu milionero ta manjar sani ni mota man sare ka clemo ke ko wo banko dimole ta cordal lote e ko be keji ye nyandi famoto amanjar wala adama baro fajar tawla manjar ala so gambenol adama baro le beten alla balu be kolarin alibe fala timoto alibe fala kuramoto aldingo be fala duma silola do ko man soto banko la nafro be sunyala be tapale ala nali ya jibe 33 million wala kasara ta brikama era kansun tuluma kalawalo so nyanyi mbe jibe mansa kunda do kula la kanyimbe nakaraya adama baro million jele kasara ta te fako damala karola 36 37 million mi yalon ko yakala musola account to momala dunta de ben 37 million dollars momala ko do dunta de ben hanibi biri si follow ala min dunta la musola account to hanibi momala ko do dunta de ben je adama ben tina la ko nga dada adama be banko tina la be banko nakarla adama kontol nga te dada adama ben tol tina la adama te fam folan tol dingol la fani mbalu la kolani ndati ken dato bar adama sa kuno ka mi yalan ko wata atel na fala soma banko dingol mi yakene ka karfajo pride do koke wo kutet sotela dunia kono ntol be min no kan min ben tol na fala adama borobe lo la wakan sani ngamra mbele nga je nyola nim manjara diamu jamala sani nga singa na député le batu ibe min fol adama la nyimbilo la kot okay ngadu sano la video jibe akaka dia mun nyamina kolle usenda bo wulu banko abata da ben ako adama boro min ka usenda bo akata ko le 5 ans wala mu akaika usenda bo ta ike ko le tinya du sano mole ko di wala le mol mansula wala alaka nyim min fo mole ka jalal la le banko la problem mo min be dalin du sano mol be sura wala pour ali wo fonya wo problem mol be banna nyadile bar usenda bo ko adama boro nale bo fola du sano mol ka jalal tolale because ite bu kamalu ime fo ko long ime ke ko long ite be banta ke songo be banta ite jeno le ke dar yamu ta ya kankula e wonde muso kol indi ngol ba nya bala suta tili adam du nyimme maluno nyim mol yete je kamalu fama fele ko tolle oke muslime kendo dadi ko kendo bela nyim mol yete je kamalu fama fele ko nyin na la video na la audio be yaay kan duniya ko do wala ka talo duniya be te ma be mali bali ya kuma fola usenda bo ma ndal man sula wala atole ta usenda bo UDP ko to dron min be kala la 2026 be ko elale ala amra be gambia non ne elale adama boro ni safero min ke e safero min ke puka da adama nyanda foto ite wo fula moliye de alte banko la bata fula moliye alte banko di wala fa fula moliye alte banko di wala gat kenda fula moliye bana sta lo platform to usenda bo ten gambi e UDP be ten du sa no moliye ko di wala le ni gambia be problem o min ko na sembo wara batale gambia bi kata nyaato kata ko male gambela na fulo be kasara la aliben tinyala ikete kata usenda bole tinyaya ite dusano de mala fo nyante la moy la mo kense min be kete daji kontam min be ko ite dusano mo daji kontam min be kete ko dite dusano ite de mala nyante la moy la tala ya be rek diam mo le kete jibe le mo le kete jele ni me diam la moliye mo le ka jele ko okay nin fom wolti min bi kamalu because nin nin kamalu nin tan la platform o tan mo le kete jewale nyama bar ite ke fonje ne mala ke fonje nya dile moli ete ta do ko la pour ye adama baro ya mari ibalanta ya mar lol ya be ke tulumoti je ya be ke mo ka defo ni mo ne moti je nga ni sifal le nokan nim man fa soto adama e banko ti nya tenne atul mo kense sifal le man sa kunda kono ay banko ti nya tenne okay adama baro iman ku kende ke nim banko kam min sa tinne banko e ku kendo ke adama baro ye ya jambe bay nim banko kanjang iko aka mo fani mo buteni mo sorongaleke ikaka bankola na fulo le tinya e jane commission le TRRC ro bar wo mo fala lu ni wolle be do kola wo mo butela le ni wolle be do kola adama maro e nyinka nyimbilo kono min kamma nyonene bike bilo kono min kamma wala mu nyinti ko adama se ala balu se sonea na bota mansa ala bar adama maro tole ma lonko mansa o mansa be sila itole nyim programo min da ofran so tinya no le ngamra biri yaje me bota je tonna ta se luwal falin la fema luwal falin ya luwal falin so man sawo man sabina asila adama noto o fadan be luwal falin da min diata ta yake dron député le la kan dron min diata yake bar lafta min tan dil adama la jang nim banko be suno le kono ndiwol le be fakanti babu du itata nin du masil wala adama ta natili na wala de hani ta natili na wala de adama bota bulol la usenda bula jang sain sain abota bulol la UDP la sain sain la diamo be UDP usenda bo
wo adama barola balanta do kula banko di wala nyanto minti kanya tilinga la kaka banko la na fulo ne nyini banko di wala bulu pour atembe baluwo be sonala nyadi na buta manshala ate banko di wala baluwo kolayandi ate banko di wala sio kolayandi ate sio fainyo kan e banko la na fulo kasara akaka wala nyini kambulu nyimbe nyimbu barfa balati tonya tonya gambia ni aje man sakeli nyane kadun gambia nolla kake ninta kala banku kan namanke gambiati banku te sonna nyina gambia kola ike ka bilo le samba dibite bumuto wo man samantar do kula atole be won haybo nin derabo kono atole be konko nin mindo kono ye bilo samba dibite bumuto pour kam man sa nyarandi na buta man sa yala gambia damma wallahi gambia damma be kala walato ibebe sirie bulo la nyokam be adama baroji bela ani national assembly ngana jibe be laban na nyadi re nin nyimbilo ha nin adama le barakata min toluti gambia no jabe koyla le bar lafta min tali arama barola jang adama kam min be mira ala te wokelaye abi kam min mira ala be wala kelaye banko di ngol tammi le kodoti lafta la nyame nimma soto nyama be ni ku yandi jarabo kono adama ya mutako min diata te wala kel anda bo soto la wallahi be ala kala si nya sab adama lafta fewo fe nem banko kala ni di ala karola adama fanan te soto la no ata soto la de ngata nga bu lo te ni di ni di ababi je ntol bo jarabo kono ibe mi ko nyim banko be fuari ala kono be bola je nya dile bari to ko hanni mo ta man sale be diya min kono e o diya e continue ka te man sale ne nyame man sale diya ta bak e ko ni mo to man sale ko ni to be tarlo man sale enjoyment wala kono nyimbe kelo mo wolati nyimbe kelo mo wolati adama be nyimbe no ka wala nyama me min kono mala fi ngabo je bari nyimbo te je pour nga tuo kono batu ngane ne ne ngana nyimbilo samba fuaro le be farin jang mo le be kotoral don ime mira ni ime ani mam bala fa so to fang bala fa mi mu bala fa ti ma so to batu ngana mira den be mbilo samba la wala nan kare ko adama baro ngamira te fango le ba fango campaign la pour ka fango bondi 2026 nin gambia non lafta gambia la il lafte fango le lafte le soma la gambia non lafte dingo la soma e dingo la nafa minti soma ngamira adama baro ka fango le bondi jojoli ko ni ka ta fay retire ta e biyo min sama député bu moto jojoli fane ya safi dane banko be balanta mo be diamu ta npp ko le fango against back npp fundi ta ka ko condemn NPP ko le ba fa lan to NPP na na bar nyimma nyana kake fo do jolle ba fututa moldi NPP ko le ka nyimfo bar nyimmi be caring ngana la moy NPP be mina fa lan nyinko to adama barola karola ba way to le adama kele ko alalo mati bar ngana jibe be mu do fa la je je do jol ko ibe jol hanna tarnu ye fo no do ko la bar hanni fata o do klimu be continue le kadila dimbal wuli keme fu lanin feng kare wo kare hanni to fata be le dimbal jolale banko be wul kan diamu bar adama barola ta tambika jojol tala jojol tam do bandigol adama kala wulike me wulta lulo min ka dola wulike me lul nim femin ka nka dola karo kala wulike me lul nim feng da panso min ka dela lul wulike me wulta lulo abe tamo min kala tibabu do masa kundala ba be sponsor hanna tar dun ka buta man sala alala musol be gadi kenda kate ijara so nintol kuranta ngata na loptano to adama baro man bor kelo tano minto nintol kuranta ngata na loptano to adama baro man so wono sol min du jola pour e mol jara beta nintol kuranta adama baro man so na jora min dilla no sol min lankata loptano leto ngata boro be sam pharmacie ngole to e konto lenga korodi adama baro la nala musol kate ijara tibabu du wala be keri nyimban ko kan nyimban ko be tamakan tenne nyimban ko man balafa soto banko diwoliye banko diwol la kodomi kado pour e jate kende soto e kurango ni jose sila kendo soto ila balu e sone diwol e do koso e katani nduma silola adama baroni man sakunda be tulun kaw kodol la kam banko diwol na karke nene banko diwol sulata min ta soto la adama sulata min kam banko diwol nene ka fawo topoto wala iko ni ayefono adata sinyenta kado nyinella adama baro nenta nyinde be kelay gambeno la be sirin nyimbiro kata dibite bon adama baro fo jarata wala le bang adama man jara gambia e fenna because gambia man jara adama e fenna so adama baro man jara gambia no le fenna man nyana adama buñala man nyana sendila adama la mi ya lon ko ba kan wala nyala adama man nyana enjoy lan to lan banko kanja nenga buta man sala adama e min ke ya jamela nenta wala kala adama baro la ye bilo samba député bonto iko député li ko nyimbilo min nata min bije wala nyinti ko nin adama baro buta man sala nyanta min kela wolum kabungol way ka korla be lo way nga bang la sey ko te ken ka do ko do la salary min wulike me lul nim feng aka min so ta bira be man sala me continue lo do kin wala dil adama barola ala da perso min ka dil bira be man sala wulike me wulta lul me continue lo ko da pas kin wala di adama barola ka motor sabasan ka dila ka driver sabada ka dila
kamurun kala balu be cika kota ki kadia la al gade kende abunda nala musufu lolu nim min sa sata nala dimbalu be ti man sa kundala ko be sambala ti babu de jaraji abe diplome be diplomatic passport di la nala musolla ni efta tamala dunya dawda man sa kundala bo fanan da facilita dunya ina watara buta man sayala de ngam ngam kala man sayala fale tan dinna buta man sayala ko min nyanta min kelaye ya ninne be sambadi bite bumoto wala mu adama barola be jola hadi man samin be sayla noto bawo adama man tar ban koy do kula sañi ngata e fonyale min be ban koy do kula wo itela joye siya woti wo be do kula hanni na kan jola bar sai wo be do kula itela joye siya to kati man tar do kula so nin jama balle be lari nyo kan ya millandi adama baroye de ndol me kuran na loptano to ikoni adama baro sa sa hanna ta man sala na dimbal bi cité jarti babudu bar gambe non le bos da ban sokela o fanan da ban sokela sa en tol ndigol me kuran dimbul yang ndigol me fala man sa kunda tite fure kamala ti afrika bangoli kan ndigol me fala man sa kunda tite fure kamala europe ndol fo ko ko do fay nyo kan kanam fu na fure tan kan e import nan nim mu bar fa bal ti gambe non bari ko nga nyinki adama nyimbilo le tata député bu ngoto pour député le signin na pour ni adama bota man sala nyinta nyimbe be sotala gambeno albe siling nyanta protest la nyinale gambeno nyanta wulale ka protest agen kanyimbilo agens katalo national assembly bundato kanyimbilo fomu manyanna nala jele fomu sakase kacha sakase discourse gambia be min kono mbega londe moti jang nyimban ko kam min tarawo kono gambia be problem o min kono moti je min malon baluo mobe la sokra be kolare ni mobe di ngumando ko sodo bar nyimbilo mi yalon ko ya sama dibite moto nala kilo bakan jojo le nyimbil sifale dada ya sama dibite moto jojo liko ni hanni fata ibit ntol ban kundi ngol min tamu nana mo tin kan nana mo jo ko le amin be larin tol kan alon ne bi adama barobe min la ame biti kol le boy kan wo biti kol min be silen ne ngole bolle boy kan ma fo e kan e boy do ku ban ko nyanta do ku le ban ko nyanta advance la le bar ni be boy le nyanta buluma sendran ko do le dile la pour install lo roke ku no adama e woli balu i wo so ta fengola e nyanta kamin so man sakunda bulu gambia mu foar banko le be ko le ya balle kono ibe molla bitikol boyela siloka ibe la businessol boyela iman so iman tal iman tal hani dala so dilela pour eta loro keku bar iba boy ko sembole bele tal man sati andi ko wala minna kor dal ni bitikol boy siloka e namo le jo pour ka adama barojo e la silo le jo pour ka adama la balwo sonendi anin kala da panso dia anin ka feto fata bi wala la sangol be boy kan banko be be derin tek masakunda be derin tek ida adama diam kaw me lawa banko dingol be bata ko ne be kolaya ko no kolaya min danna tambita bim banko be be kumbo kam min nawol mun dingol le tata du masilo le fata silo kan wo kumbo le be banko be kan banko be wo sino le bije dindol tata du masilo le fata je e fata du masilo kan dalil jamal kam ma gambia le be kolari mbalu o man soto ila wulula le be torari be batarin ibe dajini le be kontin le be simandila e maluta e tata nin du masilo la pourke la wulula le bondu o kolaya le kono nin ko yala tin ndugol kata du masilola nin do kunta yala tin ndugol kata di masilola ika faji bi gambia bebo suno le kono baral adama baro jibe gambia dingol adama alta nim moyla adama baro la banko dingol la bata alta nim moyla adama baro la banko dingol la fa du masilola bawa kon dingol minu ka fa bor kurol ni aji ba mansia adama baro te banko dingol la hado ni la sula ko no kanda adama te banko dingol bola jinte yani kurante ya kono adama te banko dingol bondila e gadi kendi abali ya kono molu ke kakaro so te kay ila musul tingol tintol sambal tanol to sulu wal kalo silo kan ni be mu bal falati bar alte ni be mo adama la bar adama baro sulu ta fewo fenna gambia banko kan aso woni nin kambula se dia kwe so di adama baro la ndol min tamun na kodoti ndol min sulu ta na kodola punna balu e sonea ni ndol sulu ta se kumbo fo sangole bang fo sangole bang ndo kumbo la ku kilo la masono balu la kolea jati kende abunda la tina nko kumbota bella ndimo la duma sileta do ko man soto bankola na fulo la sunyana la tapale an kumbota la batata adama boro fo lota ko amanta la mo kiti ndle saka se mo soron e bankola na fulo la tapale ala katu auditel minu ka fo la dia mo miroldi biyo adama baro le nata murun kotake ali man sakunda yi ko
Okay, King FM 94.7, Bobo Noikasun, first segment B, Wake Up Africa, segment B, Anasik, BBC, di Serrek, Hebinga Montana, si Jamono Jim, Mungi Fobunan, si Palestine, between Israel, Aka, Gaza, Hamas, militancy, Konsuka da Ferek, Inshallah, Gizgenne, Demba, Israel, da Fa, Bom, di Jabalia, refugee camp, Binga Montana, Fobmoy, the biggest refugee camp, si Adunabi, Tenakam reyna fa I nit ñu bari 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 lutax ñu def lolu rek ñu ne bena Hamas commander mo fa neka so mom lañ doon target waye nak bena nit mu tax nga rey I dozens of people dafa neka lo xamne aduna bi war nako setat te mbir mu daw yaram la si bobu lañ lolu lañ doon wax fofu non si BBC kon su ko defé rek di gërem kep ko xamne rek ya nga deglu programme bi si jamono ci King FM Felerango programme bi fi ci King FM 94.7 di gërem kolasi ak kep ko xamne rek daf lay contribute ci biir programme rek ñu la jajeufal mbadingol King FM 94.7 ala programme Felerango current affair programme nata jang ko tenke ni naluntam ba Ibrahima Sori ba Gambia for 5 years and peace building la Chiamano ako sañi ay cap kutole dum be wolon na inshallah amba molbe konto na inshallah momo be lamon kan yin temena amba maiko dila asanda do en badingol konto ambe la sponsor lal konto na fanan golemba DG real estate company and in the season of habu sauda asan inshallah maiko fele inshallah en badingol konto jandimbe lalun tamba jiala ya thank you so very much I think ngamol konto ketinde keje ke bunyato jia King FM 94.7 tankono to annen tumbarula akere bundam be ko kilimba ke pour que mol kala mutande ke kende an ke ta ke ta di drone o kono drone ka fale ko mutan ko rek fele ron programme ñun nami le blu ron rok la ci soxoti do habat sauda e kama man jaar kendaal ko la gam ngongo bi di ko ndi fo fay su kumbal mo do di mo do mel ko la fu di balol be bala akere ba ke ka cha ñoy la bunda ba fa ci kristan recension de drone bañu gam tole mbal bere kam ko do no dem ba jëm sunu te balé jele wala le kilé 9954919549549394919 DG construction real estate gëna bondal mel ko tole na rek pour que jëmoro ñu jakkalo bondi banku ñu ka loi solo ko le ala ka fanala ñu temel na ñu loi solo ko le ala de kan wala gëna mo ñu ko peta ko le ko no baga ko solo rek ko dalé ba fa me ko ta ak da ba ke DG construction ñu drong real estate ni vrati ma drong ko ku le su la baga ko dal fa na la dong isa ko le ana nga taw ñu jangoy ñu bondi bala ko ko no drong ila bundal felanting la ñaan ko ko da wala men kees da men CDC ko mbokeron makumba ko bariko galera farato bo ñam kunda be ko dabe bu ñu laal beto do won de la canal fo fo ke mbadi elef ko da so le men ko hani so ngo ta kunna ñu so bata kunna ci ku ci ko ta kunna akade DG construction gate de drone al sekiru no mala meme di laal pour ke ka cha ñu ani ke soru no sengen vi sa e kado ko la 3161502329336521642 itelo mo DG de drone construction real estate Okay, barka baake Ashanda Cisse Cisse Mori akamunta ko rek mbokay ñu delu ci wat rek ñu am suñu gan bi fi di Ibrahima Sori ba lu ñu def rek joko microphone bi rek inshallah mu nuy mbokay ñu commencé waxtan bi inshallah Ibrahima assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ka al kontom asan ani esa Ibrahima ila may ko aja fo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh be mbadi ngol be lam la mor lal be ande itema isa ani asan fatabarikalla kata famoti barika King FM fanan na staffol be na molu jara ani lamin definitely bankola la kibar bunda King FM so alhamdulillah okay barka baake kon dila gërëm bu baax wa dañu wax ci sosé ndax ci olof dama bëgg suñu waxé ci olof ak ni nak la asan mu jël ci sosé bi okay Ibrahima Sori ba yow luñ la xamé moy Gambia for 5 years and peace building
dama bëgg rek ñu wax tuuti si mbotay bobu nga xamanteni ya ko jité dama bëgg rek xam rek lu tax ci xam mbotay buga leral parce que man sonu ibrahima sori ba rek hasan ma ngi djegalu nak wa il faut que ma leral lola parce que xam nga defena ne bi current affairs program la so den ci waxtan lu beuri te yeen journaliste yena de ces tombo yi ngeen de buga ñu koy waxtane waye dama buga wax ne fi solo ma fi mbahane Gambia for 5 years ñew ma fi pour programme Gambia for 5 years because xam na programme bi bala mo je dinañ genn ñu saga ma dinañ genn ñu attaquement mëna am ñom ci sen bop wala ñeneen surtout budé waxtan bi dem na ci fanu nguur parce que sama diganté ak yalla lay wax tay ak réwmi fiñ djublu because sonné current affairs ci man lima xam ci anglais moy defa la lu bari so fanay yu bari so gambe fo 5 years taxut ñoño way nak lolu ngeen ma xamé nit ki nak lañ ko xamé lo mbotay bobu tabit moma jox tour bima am ci rewmi motax moton ma don household ne moy tour so duma chairman bi sax secrétaire général la way man mako sos tamit am di founder so lolu la bëggona xam way li nga laccé moy li tax ñu sos mbotay bobu wa lolu mom ma ñew ci laccé bi dañ ko sosone 2019 June defena ne jurom ben at ci ganaw dañ ko soson pour taxawé réew mi pour gis jiga say bu 3 years jot na jogé ñu né dañu ñew gina ci tali fibu su ko defé nak ñu gis né wacce nañ fi nguur His Excellency President Adama Barrow ganaw nanguto bim amone ci ñetti at bi biño out rew mi 2016 biño dem election pour gis ne samana kadom ci president Adama Barrow ak ñi mu andalon ci coalition da ñi gëna bari defena ne jurom ben ci jurom ñettay ne dafa wara continuer ci jurom ati te president Barrow lankone dafa ay continuer rew mi naron tak ñu gis lu fi yow 3 years jot nak ñu sos mbotay bobu ñun man lolo taxone ma sos Gambia for 5 years ak sama andandori ak executives ak ñepp ñu ñepp japp ci pour ñu gis ne lu lu wa di wax constitution bi comme ko defani juromi at kon nak nanguto bu ñewé be ñut ñaat wala rero marché am mané ñu déllu ci lu lu wa di wax parce que lu wa bi mo fété lepp kaw lu lo taxon nak ñu lu bari jaar ci nak ñu gëna ñu démonstrer ñu def lu bari ba gis ne juromi at bi mo jaalon so lolu moy won mbir mi ñu and ci nak ak suñu ay natango ak suñu ay groupe yu bari ay parti politique sa ak ay groupe ci time bobu ay groupe yo xamne groupe yu baro lañ yu melni baro fans club ak baro youth for national development ak yenen parti yo xamne ñu ngi jappalé won baro ci coalition bi waaw mu am solo trop because comme noko waxe rek ñu bari Gambia for 5 years ak peace building lañ la xamé tay so ñëwé tok fi ni nga né ñëwlo fi ci turi Gambia for 5 years and peace building dina jaaxal ñu bari dama bëgg nga indi ab léral ci mbir mom waaw loolu mom lu am solo la loolu tax sama ma indi léral bobu ci biñu tambali ñëwuma fi ci Gambia for 5 years and peace building ñu ni dañ bëgg xamné ndax dañ disband di groupe ou non la groupe bi still existing ndax sen activities yi bi ko nit ñi dañ leen gëna di gëja di waaw nit ñi dañ ñoo gëna déjà parce que fa tabarakallah li heu moy Gambia for 5 years and peace building biñ ko sosé bu programme bi jalé amatuñ ndimbal pour mëna continuer pour narfé registre wala ñu doon fi civil society group bo xamné mbotay la bo xamné defay taxaw bu fi fitna na réñew wala onaré bu réew mi na réew dugg ci ay fitna loxo fitna kon nañu taxawé ci lolu defal laaj té ndimbal
su ko defé dañ warona register groupe bi staff lay register nañ ko waye dañ warona am dimbal pour ñu mëna nek ak mbotay bo xamné dañu taxawé suñ bop du ñu dem di ñaanantu ñu daan doxalé time 5 years bi 2019 moy dañu dem di bindal donation di dem round di ñaani té lolu du mëna yobu mbotay bo xamné dafa wara def lu bëri gis na CSO aussi civil society organization ci ñinde doxalé té xam nga ku dem ba ñu jiñ la dara ñu né yow da nga fétto ci nguur wala ci président bi fa nekkon parce que tour bobu mo saxom suñu kaw do am ñu la dimbalé ci biti té nguur bi tamit dimbalé wuñ ñu nguur dimbalé wuñ ñu président bi dimbalé wu groupe bi nit ci di ci biti dimbalé wuñ groupe bi ñun ño daan dem di dem round di ur khalis di ñaan wala di tek lolu mënul yob groupe bi so ñu bayyi because gis ngeen sax protest yu bari ni fi narona am ñun dañ daan gene nañu ñu galankor la mo tax ñu bari ñu yeen nguur bi ngeen faral yeen nguur bi mo len dé sponsor mo tax ku jog rek né nguur bi deful li ngeen jog taxaw falé takaseen digané lolu du fi am because gis nañ né am coalition of progressive gambian bëggon nañ am demonstration fi am yeen tan ngeen bëgg am a counter demonstration on the 12th yeb ngeen cancel ko so ñu bari ñu né yu yeen tools ngeen for the government wow because yow so ñëw fi nga wax né government we supportul len mo tax dina jaxal ñu bari wow man bu dé wow warna la ñu tudé man ngeen ci jaxal wala man na la na jaxal way nak bo gisé mbotay bi doxatut sax lolu firnde bu werr la te digal li nga wax la wa taxaw nañ fi jaar carton lo ak ay yu mel ni groupe ci bëggona genn fi lolu li ko taxon moy ñun dañ gomone suñ gom gop ci booba time bobu moy dañ gomone ñi dañ doon bëgga Daniel Ngour rek comme 3 years concept bi dañ fogné mbuba buñu Albert la rek man sama bop lolu la gom te man ma daan jitu ci kanam understand nga press conference yi ma ko daan jité ma ko daan lead ma dé woté so gañé wuyu ma suñu tié ci lool lañ gomon dañ gomon né loolu mo am budé fogg nañ né nak ci nguur lañ fétto loolu mom mo sen xalaat waye budé nguur mu ñu doon jox xaaliss ni ko man nañu wara continuer tay waye gisatul leen ñu déggatul leen ñu loolu warna nek firné bu né ñun nguur jappalé ñu ñun dañ jogon rek continuer fogg né li suñu mbébét la té li lañ bëgga def su ci nguur andé fine su ci nguur andu té du forcer tamit pour nguur andé ci parce que biñu sos mbotay bi sosuñ ko pour nguur té sosuñ ko pour nguur japp ci waye warna ñu ci jappana parce ñun tax den taxawé réew mi dañ ci saxal jamma dañ doon ñu xamné bokk nañ ci ñu saxal jamma parce que 3 years jot nañ ñun ñoko koel biñ gëné ñu gëné ay junni yu néw ñun ñaari semaine ci kanam biñ gëné on the 12th of January gis nañ dañ leen triple lolu taxon nak aduna bi né wax digg yalla gambian su gëna bari president baro lañ jappalé comme jama joju ñun bokk nañ ci ñuko gëna saxal té ñu fi nara gëna rek buñ ko def because peace building la so dañ ko tek fitna so dañ day gëna ñu galanko dañ day gëna ñu taxaw ci kanam sen kanam gis né lolu du fi amé kon lolu lo xamné la andina fi jama kon nguur bi fa nekk té njëriño ci tax ba nga jalla ñetti at bi juroomi at bi wallahi alazim war nañu jappalé lolu moy liñ fogon aw ñu bari dañu wax né okay comme sno waxé ni sumo mu né understand loy wax ni you feel betrayed serious betrayal the height of betrayal budé betrayal la budé goradi la budé jamfa la budé juni la million yi jamfa la parce que ñun ci réew mi té ñu ñaka ci suñu njit yu bari am ñu bari ño xamné jëlé nañ fébar ci jaar yoyu ñu mujjé gañu sen jobot yaang fi soxla ndimbal parce que réew mi lañ taxawé dessna nak ci nit ki nu mu meuna xalaté budé dañ fogné wa président baro lañ taxawal fine président baro njirignou ni parce que moy néwon président time bu way réwmi la réwmi ñu ñoron té ñu continuer di ci taxaw di ci japp ñu bari fébar ci man sama maasi ma jëlé pa fébar bo xamné ba légui ma ngi fébar té xamna fébar bobu moma yobu al-qiyam duma ci ñor parce que 2020 ba légui ma ngi faju wëruma waxuma na né discourage na ci de wa xamna febar bobu man ko jele sitting corner ak digante sitting corner ak fini Denton Bridge okay gisone ne time 3 years jonne sa jabar fogna mo nekon di vas ciao re
di coordinator de koku tam dafa gañu isindi no actually du sama jabar koku foko nak duma koy watane parce que njobotami dañ na buma ko dit ci social media waye du sama jabar moy won president bi ak sama suñu national même mobilisation bi du waye duma len tud nak parce que sen njobot ñoma abil ne parce que gañu nañ wa waye yef xam nañ sen tax waye parce que sur especially end press you guys were there. So fu nekani mën nañu wone Gambia for 5 years and peace building amatut. Yeah, amatut, yes, amatut. Amatut. Yeah, amatut, practically amatut. Hejna mu fa ci tour rek, ci tour. So waxe hejna gaay dinañ gëna sax, mana am ñu gëna ñu wédima. Parce que ñom dañu amna ci ñom ño xamne dañu fogné waaw hejna demay saboter nguur gi wala lenen. Waye li am lay wax parce que fu nekani nak man magla fum nekani sama bamel sama digante ak yalla moma genal sama dom bima jur ak sama jabar ko waxuma la nak president wala kenen halatuma ko sax amatut so sa digante president baro num mel because am president baro fogna ne boko ngeen school I don't know boko ngeen school du tay ngeen xamanté ak yoy nonu sen digante sa relation ak mom naka la well sama digante ak president baro wa degala mo gena moko malen ko wax moko wax Peter Gomez ci interview xawma moko wax tamit FM xawma DSS TV biñ ko interview fo na 2019 2020 wa mo ne man may xaritam may childhood friendam mo biñon ndek ndaw am nga ku nek rek da nga am xarit ci xalé ya mo ne man may xaritam you know am may best friend am waaw lolou mo len ko wax man nak musuma tok foguma I cannot remember munuma fateliko fi ma toge ci social media mané ndax lolou president baro sama childhood friend ndax lolou amut lu wax lolou amut well childhood man ci ma waaw andanañ man duma ko woyé friend sax friendship sax dama ko woyé rek moy andano nañ dañ bokk class bim ñewé ci school bi mom moko wa waxon nako baro media empowerment biñ fa démé understand nga mune man ño bokkon class bim ñewé ko bakunda primary school fekka ñu ngi primary 3 time bobu xawma 1977 la xawma something like that I can't fully remember bim ñewé ñu indi ko ci class bi fekka man rek ma amon space waaw table la won table time bobu bench ak table so suñu ci time bobu ben ak jigen la won ku tudda Mariama Camara koko manema Ibrahima please give you sit with this boy at the time munema na tok ak president baro at the time baro maneko okay you talk buñ toge because mom ko amul yaram la mom man ma ses man ma togon ci biti man ma ses ci maraji mom mo tok fofu pour mo am space rasta because mom ma open yaram so biñ gene break ñu nek ñu xarito ñu do ñu xarito mu top ma fi ñoo dem non lañ xarito non lañ xarito way ci man Ibrahima Sori lolu tour la ci mom lolu lu mu wax because ku xarito president rew han su taxawé sa kanam wala so gisé ci ñun ñu moy démé da nga xamné ki xarit president la wa ñu bari nak nañ gene dina wax na Ibrahima alal la wa dédé way du ci alal dama am xalaat dama am limam bébét té ma won ko ma taxawé ko ci mum waron ma ci jappalé moy gis né nguur bi nguuram bi jaar na yoon nguur bi nga xamantene jaarul yoon té kon lolu la mom moko waxon way wa lolu andanañ nak ay lu upp fanwéri at fanwéri be ñeneenti fukki at ñu andañu def lu bari fanana do sama neek def lu neek suñu kër la mom onda gaay di yalla neekon ci loxo bena député at the time bobu bena député oncle bena député gañu na sa time bobu fofu la dalon onda gaay dañ la nekkon waye place ba dafa haton so sama keur most of the time ak suñu bena ex teacher ko xamne mu ngi don jangal primary 5 and 6 ñu ñep gañu nañ so relationship bi yaaga be tax suñu jobot yeb nekk bena lu bari ñoko day ande diko def suma ñewé sérékuna fi mu ngi luwé won mu ngi won fi mu ngi won Chichistan ci kéri xarit ben onko brodam légui ben brodam ki mo woyé broda fofu time bobu mo doon mané kër gogou mu nekk fofu dipi Roumane Palo be tout Roumane Palo suma ñewé yéne ay dama fa dé nekk ma you know may dal ak mom ñu and dem ci défé passé suma fresh dom bi sa mom la ko men mom la ko paré wona today té wa dégg yalla ngenté bobu mom mo def lépp wa deug la te taxna sax ñoo ñu man suma doomi tay president Arama Baro
natala mo nek ci sen profile yi ci sen mobile profile yi legui programme bi sax duñ len ne ñom ñu ne ma yow so demé opposition ñun président Barrow lañu andal diko sun baye la way lolu family té momu njogotam bi di same team ay oncle ay koto rek man na dé o that is it way man fogg na né lolu nak du friendship friendship bi dafa warona jala fofu yow noko gisé dal friendship bi warna jala fofu comme suko défé gis na né tamit yo xam nga president Barrow because ko dekal nekal at you comme noko limeni depuis tammi halé wa lu pa fanweri at yo war nga mëna xamné bon façon nit la ñu bari ñu ngey wone president Barrow mu ngey ciñ kon né wofa nga na president Barrow dina mësa ciñ nek ay dictator ko xamné nit ku soor lay nek wa dina mëna nek dictator lota sa ma mère ci torop ci ñu moy doxalé waaw president Barrow bima xam bori 1976 biño bima koy xam bori 1977 78 yoyu ak be way down wala way up ci bimo def duga ci business be bimo ñew mu duga ci politics lima ko xame won moy nit ku yombu nit ko xame fa tabarakallah du bokka ci affaire yu ñaat te nit ko xamne dafa jup parce que lolu mom taxone dama naw ko sax be tax sax 2016 bim ñewé taxaw ci touri coalition bi man ma ngi won APRC although feyuma ci won awma fa won ben place way ma ngi don support president ex president Jame way taw ma genn ci ma support ko ma def suma own campaign 2016 te ma gomone ko lol mom president Barrow xamna ne nit ku deggu la won nit ku deggu la ko xamne tabarakallah duy way nak su ñewé dañu wara jité rew tay liño dega ci corruption bi ci khalis labaj khalis nguur bu administration am ak ñu mo ligéyal ñim jël ligéy mom limu defut limako xamew ñim jël ligéy diko def ba paré ñuy jël misor bu ñuy taka botam yi ñukoy blame fault the truth ben mom muy taxaw dina né audit report ci guest bo xamné auditor ci ñoo dé audit lolu xalaat rek la kërak bima déggo lolu dama am dafa am lima fil sama yaram dama xamne ki du president Barrow bima xam kon ñiko wor yow fam nga ne yow president Barrow ñiko wor ñam ñoko bëgg wëcc wëcc nañ ko be paré way nak lolu man dina ci xex pour xama nak man na am mulit waye dina ci taxaw no ci xexé wal nu ma ci xexé moy wax li xew duma tudda ken nak waye for now waye nak li bu passé ku genna lalma dina jëfëlanté ak mom biko xam nga demona be baye politique gën ngeen ma dégg ma genna ci MPP ma baye lepp ci social media la ko waye defena xawma ker fatou xawma fan la ko waxé waye nak li rew mi fum nekkani moma gënal ñor president Adama Barrow moma gënal MPP moma gënal parce que rew mi lañ am suñu doomi suñu setti rew mi lañ am kon presse am nit ay no muntu dati ñu ñew du ñew ñu wor president bi ñu koy yakal ñu tok suñu rew mi ñu yak suñu rew mi yak suñu economie bi xolal bi nga xamne indi nañ ko nan nañ ko indi ci national assembly bi xolal auto yi député yi jëndal seen bop rew bo xamne economie warul mëna économie bo xamné bu taxe économie la xamna dinañ ci jema ko ci kan waaw dama bari waaw ñu tuti rek waaw ñu bari dinañ wax né ok sen masi ñoo yax rew mi ñoo because yena dolel president Barrow be jamono bu nga xamantene waxon nañ mu wacca ngeen taxaw né du wacca mu respect constitution be mum tolu fi ñu bari dinañ leen joxon né won yeen sen masi yena yax rew waaw lolu tay deggal la té lu mo déné lolu tey degala te man man na am mangi halat pour wala pour ma def open state apology pour bugana man na am waxuma dina am de way mang ko halat pour ma gina ci askan wi jegalu
jegalu waaw because man damay de te yalla def may at waye nak jappale wuñ won president baro ci kaw mu soppeku d'après 2019 lolu defena ne ñaata at la ci ganaw 2019 2020 2021 2022 2023 juromi at ci ganaw nit ba ma so man soppale ko su soppale ko do xamne in advance na defa soppale ko te yalla amna yalla xamna sama digante ak waxtu bi may wax yalla lay waté deugala man musuma and ak president baro pour mu defi lo xamne defa yak rewmi man suma toge ak mom state house lima koy en dem moy rewmi dañ la fi indi nga jele fi yaa jami mission la li la indi doxalal lolu lolo tax ñu xex ma ñu gene ma ci parti bi ñu gene ma te mom mu abandonne ma moy mu bayima wa xam nga ñom xam nga ñom yépp tuugé la so len ñom yépp tuugé rek dundal luma yalla moma dundal yalla moma dund waye lolu musuma ci and ak mom ci zahir ak ci batin waye nak jappalé nako blend su ñëwé dina ko jël full responsibility né play na a pivotal role do participer na pour défendre nguram tax ba mu jall ak 2020 2019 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
gëna djégalu Gambians yi andum jappalé président Barrow ci 2019 ci 3 years jotna bi lu am solo la ci waxtan bi kon nak Ibrahima Sori Ba ñu bari dañu wax né Ibrahima Sori Ba yow yaangi won NPP nga né dañ la gëni NPP fu nekk ni ñu bari dañu wone yaangi against président Barrow yow nit ku mer nga dina amna lo doom out amuloko motay yaangi mer di wax loloy wax wa lolou mom lolou lañu wax NPP lolou lañu wax lolou tabarakallah lolou lañu wax way man meruma man lima out sama digande ak yalla budé personal benefit pour man kena limay am wallahi dina ko don am parti yang fi opposition parti yang fi ño xamné sen jitt ay millionnaire lañ top nañ ma fi goudi ak becc pour ma dem say bima genné né demay sos parti sos bes bu ma dem ma dégu wat ak ñom ma délu wat ci parti bi crack ma ngi warona am ak meeting ak parti bo xamné parti fa tabarakallah crack dat verbe amna ay serné su démé be dara dessut amna ñu may wo té ñom ñomali janté du béna du ñaar du ñett té ñoñu dina don am lima bëgg sen loxo personnalité because xam nañ lima mum té yow essa xam nga lima mum xam nga ko deugal because defna ko weddi gis bokku ci kon lolu personnalité tax lima bëggalon président Barrow moy mu as friend comme comme mu né sama harit la sama hama sama harit la wala haritam la comme comme moko wax duma mako wax dé mom moko wax man lima gom moy harit ak lim gom hejna moy harit man hejna du ben hejna mom history la don netali man lima gom moy pour nit sa harit dang ko jappalé pour élégant mana don lu baax man ma mana taxaw ci rew mi yekati sama baat ne ki sama xarit la defna fi lo xamne lu baax la ñepp jeriño ci bu legacy moy mujju man lolu la bugalon president Barrow motax ma ci don xal sama tenki tubey difa diko ki ku nara gennane danko buma ko foggé coup d'état buma ko foggé coup d'état wala démonstration ba xamne defa mujjé ci coup d'état ma wëru ci loi bi ne coup d'état treason la coup d'état baaw ma wëru ci ma genn wa lolou mom bëgg na moy lèr budé lolou rek la duma mer wa su am méré tamit warna né mer suma gis né lima xex gisatuma ko doxatut ci tank yoy dina mer parce que amna akhama sama rew ci rew mi sama yaay ci rew mi la juddo man fi la juddo comme gambian 100% la one of my parents is a gambian by birth so obviously amna cencen bi amna right bi pour taxaw ne li li fi warona am la te li ma ci gëna metti moy mu ci tegg bot xam nga mbolen du xew muy melni xamu ci dara lu melni nak lu melni man li mako day wax du lu mako day yedda du ci day jël dara dem be gonné dem na be gonné man hejna nonam la gis nga ku
kula taxawé biñ ko soxlé kula jappalé wa kula jappalé biñ ko soxlé so démé bi am ya mom so lén démé bi nara réro war nga fatalé ku li xaw demb sa non dang ko wara xam waye nak mom duñ ko mëna bay duma ko tok sétan muy tanka yi mu jël fiñu ko nara yobbu ñi nga xamanténi dé ñew pour seni bop seni poche seni kër seni auto seni dom ñom xalaatu ñu né té ñoñu wor ko tey diko yobbu diko pousse ci yu halat yoyu wala jef yu andul ak yoon yoyu suba president baro sufi wacce wala sufu godara mare am ñom ñokoy ñeeka wor comme niñ def yaa jame gis nañ ñuko wor te ñu bari ci yaa jame lañ feto won demba wa gis nañ li xew ñoo ñoo fe taxaw te gis nañ ci RLC bi kon gambian bi ñun personally selfishness bi nekk ci ñun motax ma ragalal ko personnel man awma lima mer because man yalla maynama isa yalla maynama manna futeku ligueyal sama bop amna ay andalor amna ay harit fekka du ci politique sax kon man luma amul ci loxo president baro dina xamne du sama ursak wa yene lu mako nak lima yene lu nak lolu mom yalla mom digantem ak yalla man fi mako wara taxawé comme harit taxawna ko ci te yow sernde nga asan serne nga gambia bi yeb serne nañ ko man buma amone dara ci loxo president baro di ngeen ko gis suma amé tamit ci loxom personnel war na mako meuna am parce que mom president la mu ngi en place bu gëna kawé multi billion yala tay du million multi billion yala te bala mo nekk president million yala ku ne president baro amuton xaliss bala mo nekk president xamuloko ku dembe am ñaar ñetti kër ci bir serek bir greta banjul ere bi am auto yim am te mu netaliko ci xawma meeting am gambi sara di ron real estate jël ay liggéey kat koku suñu la néwon amuton xaliss lolu du deugal dem be di jël lu melni million diko lebal parti bu melni UDP wala diko duggal ci parti koku amona xaliss te juromi at bi mu ngay feeko suma le millionnaire la waxuma la ne satch na xaliss nguur parce que dinañ ci ñew way warna ma wara defal lola way lolu na taxut ma méré ko lima ko méré moy rew mi te rew mi mo ñu gëna wara ñor amna solo rew mi motax nga mere ko motax nga buga jakarlo mom jakarlo nguuram bi comme noko waxe rek amna ño xamne ñu ngi nekk ci boram ño ko buga duggal ci problème yu nga xamantene mu ci buga dugga kon nak lu am solo wa gison ne ne Ibrahima Souriba togon nga ne de nga sos parti wa nga delu wat gannaaw lu ko waral wa comme djunja na ci touti wax na ci touti manela li taxone moy dama dem be amna right pour sos parti parce gambian la demon na be nara sos parti gena ama announce ko way ganaw ji ma waxtan ci ak sama ayn andandor ño xamne sa ñu ngi jégué won dara lool ma waxtan ci sama ay njobot nit ki genna walla bi nga mom sa benen genna walla bi nit ñi ñoko mom ñu ñew ci man ñu ne ma warul so ñu xallel ma ma bay ma delu wat ci parti nga bay ñan ñoo wa nga bay sa mbokk ñoo wa nga bay wa bokk na ci sama mbokk bokk na ci am ay jeurine president baro tamit bokon nañ ci parce que waxon na seen tour ñewon na fi amon na programme wa programme bi na dumay bëgga di tudda tour ma fi bëgga tudda ben tour waye ñi jeurine ñi mo ligéyal ñewon nañ te ñu bokon sos NPP te xam nga NPP bokk na ci ñuko sos am a founding member of NPP ñoko sos ñoko register 2020 January okay bokon na ci first political council bala NPP executive bi ñew ñun la won okay te mu tanon na mom president bar mu tanon na mu bokal ma ci kon soson nañ parti bi ñu sos parti bi demul ar sama bokka ci ñuy genn diko xé defa ki te lolu bala election bi la won bi sos 2020 so 2021 bi mu ñewé jaala so fogon na ne nak waron na leena may chance ma set waye digante bobu ak legui defa gena mbir mi defa gena yahu wow okay with the current political climate what is your assessment ci gambe bi rew bi very tension very bad and very dangerous dafa garaw torop lu ko waral very alerting and very alarming la nga fogné mo waral lolu because ñu né president baro amna wax yum dé wax yo xamné dafa gëna increase the political tension since case because gis na tamit am ñu né dialogue warna mu am ci between the oppositions
and the ruling party bëgg gis né réew mi nit ñi jubo dal nek ben waaw dialogue warna am gis nañ dialogue bay am Sénégal digan problème bi bimu amé diganté Sonko ak Macky gis nañ gis té dialogue bi président bi initiate waxtan bobu dialogue waxtan warna am diganté ak waye mom tamit as njit ba waxam yi dañ am solo torop président bu waxé rek réew mi yépp wax lolo tam mom waxam ak yow sa wax ak man ak Hassan waxam du bénna su waxé su président waxé dañu né réew mi wax na président bi wax kon nak limo wax jëmalé ko ci opposition bi surtout ci loya Ousseynou Dabo man budé gis na man buma néwon ci wéti président Barrow waxuma dina def yenaay dé waye duma ko don may muy def yenaay wala muy wax yenaay gis nga lolu mo gëna tax sa mané la ñiko wor bëgguñu ko dina wacci alquranul karim ne billahi wallahi tallahi ñu wor président Barrow ñiko bëgga fofu bari woon bëgguñ ko dé dañ néga ci place ñu xéewalu bëggunu mu ki mu arrêté ñu fogné def ci wara nek rek ñom liñ gomné liñ koy gomlo personal interest wa personal interest liñ koy golo man président Barrow boudé xamna né dina nara wax li xam nga ni ki do xamni moy wax waye buma nekk ci wétam comme niñ ko sorawné han ma access ko dina ko his excellency li waruloko wax bu ko di wax because li soko waye li ak li la lay jural te gis nga li defay gëna merlo nit ñi taxna ben nit ñi di la bayyi taxna be sa daraja wacce ci réew mi taxna be ya nga ñaka election ñetti election la fi ñaka yu topalante ci biir ci Greater Banjul area bi ci capital bi loolu fokk nga ne loolu waxami bokk na ci ñi ñami tamit seni comportement sen digante ak nit ñi bokk na ci parce que président Barrow biñ bëggoon biñ xamoon 2019 bu ne be man nañu wax ne sa takalo ko bim takalo ak UDP ata waye nu mundi mel waxami dañ wara am solo dafa wara def ñu wara wax ci affaire réew mi fim bëgga jublo réew mi fim bëgga yobu réew mi ak problème yiñ fi am ci affaire réew mi lañu wara wax wa ñu bari lañu wax affaire nit tu affaire loya da bu bari lañu wax politician mom sa yi mo wax rek do ci mëna gëné ci waxam bi do ci mëna gëné politique dedet waxuma la bu politique politique bi ci la bokka because mom moy parti leader à secrétaire général waye tension réew mi fim tollu def xamna UDP xamna UDP xamna len xamna ne dinañ wax xamna len ne ñom ñoñu dañu seen bakken lañ tek ci réew mi ragaluñ kasso ragaluñ nga tiyé len ragaluñ nga réew len sax parce que gis nañ len te xamna len fofu la joggé UDP la joggé fofu lañ ko jagaré kon xamna len so yow so nek leader njit té ba ngay taxaw di nan sa parti bi né lan ngay ragal ñu melni ya ngi pousse sa militance sa wa parti pour ñu jankor tol ak sa adversaire ci sa opposition man non la koy gissé man actually boudé man la duma wax lolu té man buma tayé ci kanamam duma ko wax lolu advice la soxla ben du am advice bi wala du jël advice bi because that is why lolo tam mo am political adviser lolo tam mo am youth adviser lolo tam mo adviser yi bari te rew mi di len fay kon dama gis ne wax ci anam biñ ko wax te da ngay gestu rew mi fim ne lolo tam waxam dafa am solo dafa ay politique waye te nekkun ci tamit politique is not be nekkun ci tamit politique ala election time lañ nekk ana politique amul watu don't you have a political calendar election bu ñëwé do lo tax ñu la né ñaari wër bi wër ak gennawlé bi tamit politique la kon kenn waruta def lo soy def lolu tamit dafa am niñ koy waye waye nga taxaw ngay gar walé wala ngay tudde nit ki ko xamné statesman la loya Ousseynou Dabo is an elder njit la statesman la ci réew mi def djégo yo yu bari yo xamné fa tabarakallah té affaire Ousseynou Dabo ak UDP motax mom président Barrow mu falu mu nekk président lolu nit war nako wara girum sabab la mais Ousseynou Dabo moy sababam because man bima nek APRC mom mu nek UDP xamna lim dal wacc loya Ousseynou Dabo te su moy taxaw diko woyé baye bi paré moy koy ngagni Ousseynou Dabo rew mi dañ ko wara respect because njit la su du dara sama anduk ma ak mom xalat musuma nek UDP waye fuma mu di nek njit la ko xamna dañ ko wara né cieur té mon président Barrow mo wara joxe exemple bo mo wara ñëk geen muñ may political leaders yi opposition bi mo may len cër dégg nañ digantam ak honorable Mama Kandé lim wacc Mama Kandé ni koku hasid la dégg nañ liko Mama Kandé tontu ba dugg ci mbir familiem personnel attaque wax digantam ak magam kërat dama joy because koku suñu mag la
Mama Kande so ñu sé Mama Kande am cène cène bi wax lolu président Barrow moko tap because mom moko wax suma fi génné nak dañ ma arrest non suma fi génné nañu ma arrest ñogu ma may tout lu la arrest lolu xam nga duma saga non sagu duma saga duma wax waye li am lay wax ci réew yi sama xarit lañu yaaka lañu yaaka té ñu parko yaaka yaaka élégant yaaka ganaw élégant yaaka njobotam especially bill bi xamna amna wa what is your take on this former president bill bi nga xamantene bëgg nañ ko table ci national assembly bi bi nga xamantene mën na ko retweeté the government will introduce a new bill which would establish lifetime pension gratuities and other benefit to ex-presidents of the Gambia and their spouses. The bill dubbed the former president bill 2023 will be introduced by finance minister Sidi Keita in the upcoming extraordinary session of the National Assembly in the 2023 legislative year. The bill would establish an office for former presidents which shall subsist during the lifetime of the former president from the date of his or her ceasing to be president. If passed, the government will will within 6 months after a president leave office shall furnish and equip the office of a former president to the standard of cabinet level and shall employ not less than 4 staff including a personal assistant and personal secretary. Pensions. For pensions, the government shall pay a former president for the rest of his or her life a monthly pension payable in arrears of an amount equal to the salary of a serving president. Gratuities. According to the bill, the government within 30 days from the date a former president's leave office shall pay a former president a non-taxable lump sum in gratuity equal to 6 months of his or her gross salary last received whilst in office, and such gratuity shall be paid once. Accommodation. A former president shall be provided with a fully furnished residence including utilities and other facilities for his or her comfort, and where a former president decides to reside in his or her own residence, the government shall maintain his or her residence and provide it with telephone, internet, and other facilities. Security, personal security. The government shall also provide 2 cooks, 4 housekeepers, and 2 gardeners to serve a former president in his or her residence, and such person shall be selected by the former president. In addition, a former president and his or her spouse will be provided with full-time security protection for the remainder of their lives. Protocol. A former president shall be entitled to protocols within and outside the Gambia. Furthermore, the government shall also provide a diplomatic passport to a former president and his or her spouse for life. Also, at any public functions, the former presidents shall take their seat in order of precedence after the sitting vice president. Health insurance. It further states that the government shall provide a former president and his or her spouse with insurance cover for medical and dental treatment, including overseas treatment if specialist treatments needed is not available in the country. Vehicle. An incumbent government shall also provide a former president with 3 new Chevrolet driver vehicles, including fuel, maintenance, tax, and insurance. These vehicles will be subjected to replacement with new ones every 5 years. Vacation. The government shall in every year sponsor 1 month annual vacation expenses of a former president and his or her spouse and 1 accompanying staff to a destination of his or her choice. Allowance of surviving spouse. If passed, the government shall pay allowances to the surviving spouse of a former president at a rate per annum payable monthly, which is equal to 25% of the annual rate of gross salary of a serving president. This allowance commences on the day after the former president dies, terminates on the last day of the month before such widow dies, and is not payable for any period during which such spouse hold a position under the government to which is attached a pay. All benefit to be charged from the consolidated fund.
the pension allowance, gratuities, and other benefit payable to a former president under the act shall be charged from the consolidated fund to the annual budget of the office of the president. In addition, this benefit will be exempted from income tax. Entitlement to state funeral. A former president shall be entitled to an official state funeral, including traditions and requirements determined by the Gambia Armed Forces. Object of the bill. The former president bill 2023-60 repealed and replaced the former president's office allowance and other benefits Act 2026. Government claim its objects and reasons include to maintain the dignity of the office of the president, provides recognitions and gratitude for a former president's service to the nations, and assist his or her transition to post-president's life. The government added that hence, other public servants do qualify for a pardon, including judicial and legislative employees. It is only fair that a former president also be provided pensions and with additional office facility to perform duties in his or her unofficial's public status. By making life after presidency modestly comfortable, the benefits provided for in this bill serve as incentive to sitting presidents to voluntarily vacate office, thereby enticing them to avoid undue elongations of their stay in office or power, a common phenomenon which often leads to political instability in many parts of Africa. As things stand, only Yahya Jammeh is eligible for this privilege. Okay, Gudana Torabnak, it took most of our time. Your take on this one and all the benefits listed above. Wow, lima ci ki rek moy lima dama don gëna rafetlu sa budé ci olof nga don ki ko parce que ci nasaraan Allah angalé nga ko don ko way amu ben problème amu am lo xamné fu meeni askan wi xam nañ ci lu bari parce que ñu ngi ko don jéma soppi ci angalé bi ci kalamay réew mi man ko don dégga sa ci lo opposition bi ñu koy wax so nit ñi mom xam nañ ci lima la war rek moy bil bi nima ko oyé moy excessive robbery of the Gambian people and economy. Mangé binda ben article ci mana am ci standard ci tay mang dorna diko binda paréwuma ci dafa am ben research bu ma def article bi bu paré buñ ko publier di nga gis ex president bill nothing other than an excessive robbery of the Gambian people. So bill bi dafa am intention ke bala ma ci sobu war demay wax Gambian cinema Ibrahima Soriba sacrifice na suma bop pour ma taxaw ci kanami bill bi pour ma waxtan ak Gambian ci pour bill bi so ko meene ya nga bëgg fight against this bill bill bi dina campaign against bill bi bill bi wa demay wax pour bi gis ne bill bi bu mu jalla ma nga ñew on understand nga bill bi li tax waruta jalla moy bill bi dafa ñew pour gis nga rew mi fi nekk ni budé rew mi dafa xawma num tuti budé rew mi dafa tok xawma dafa sukali xawma han rew mi dafa tedda la baaw mana pour futa bu dégol olof la demay jëm rek han so if the country was on its knees the country will go down té vision bi nekk ci bill bi budé honorable sidi keta mo nekk ci ganaw bill bi den bitrena mo ngi bitrena Gambian si te national assembly bi ñu ngi leena wo leel bu nekk machinery national assembly members machinery national assembly members machinery assembly national assembly members comme niñ fi amé won machinery georges bo yaa jame ay député yo xamné dañu ñew pour rendre Gambia pour intérêt président Barrow kefe wala président jame
parce qu'il mbolem liñ fi jang ci bill bi def bill bi lolu lañ dé wax protectionism in politics wa ñu ñu joom so gisé ñu indi bill bi pour la jamm gis né presidency bu yaga ci togu lolu du dëgg dëgg amu ci yaga ci togu ñaka yaga lutax ñu wara yaga xana ño fa tek sen bop kon ñom ño wara bëgga gis nga that concept of perpetuation in office pour war fa yaga is outdated té xam nga lolu dictatorship la ñun dañ tan president Barrow pour mu nek démocratiquement dañ ko tan nit ñi ñoko tan nit ñi ño wara geet ñoko fi wara mëna bayyi wala ñu gëné ko fi té tam limite bobu non fukki at bobu non lolu motax constitution bi biñ ko gënné lolu won moy ci problème bi man lolu rek moma ci gëna metti lu fa tam limite bi nekul because man mang don advocate for tam limite in Africa ben may don jema ni initiate not to tam in Africa campaign kon lolu yo fi so nek so njit so jito rew fukki at nga am li nga am on astam nga lo nga enjoy li nga enjoy lutax nga wara fokk ne da nga wara dess ci togu bobu nonu da nga wara def yene ñu warna defal li nga defal lo xamne kon ñaari president ñoy am Gambia that is equivalent to two presidents at the same time with inflated cost from an economy that is crippled that is down on its knees a tax based economy that is not that does not have any hope order an austerity measures economic lu gena fiscal indiscipline lu gena doy war ci mbir mi moy halls bi yeb suñ la ko joxe is non taxable lu tax du war and is from the consolidated fund bi nga xamanteni taxpayer fi jaykati naka la ko bo bi ci marché bi naka la joti jaykati banana bi a consolidated fund ak taxpayers sen halis bi fuñ ko reey dugal di consolidated fund fofu lañu jëlé with all these benefits yo amantene former president esa esa luta president bi sitting president does not pay tax they pay tax everything is gratuit everything is provided for dañ ko day jox mbollem lo xamné soxna ko ci nduna xala xamna lol ma from a government point of view if you are an art student budé jang nga government wala civic education ko mata nitax ñu la defal li yépp moy pour nga mëna liguel réew ni pour bu sacc xalisi réew ni pour bu ko laal pour bu ko labaj lolo tax ñu la fay handsomely ñu la fay bës bu nek ñu la jox sa dépenses yo ya sa family yo ya sa liguel kat yi nek ci state house bo fay tax bo fay bare ñu la defal lu nek lutax ñu la exempt intermédiaire bala ma dem ci exception bi sax bala ma dem fofu bala ma jekal bi wa bala ma aga fofu sax bala ñoy dem ne waw li warna tax de fa correct pour ça xam nga limay wax gambians yeb nañ jox ñu xex ne mbir mi gis na bill bi buñ pass buñ ko indi nañ ko bañ parce que bill bi buñ ko bañuté be paré man national assembly constituency ah gohi député bu nekkan nañu waxal nañu wax nañ taxal nañ jog ñu wax sen député bill bi buñ ñëwé buñ ko jallalé bu jallalé réew mi dafa duga ci loxo bo xamné lutax yaa jame luñ fi def xala yaa jame luñ fi def kon yaa jame dafa fi dara li yaa jame suko waré am as benefit den yaangé yang ma wax né yaa jame dafa fi dara kon jarutam ñu am TRRC president bo xamné ñaata million ñaata billions lay am ci juroomi at wala fukki at koku togaat ñu ko fiyat lu mel nonu ci réew bo xamné amuñ hôpital yu ba ci réew bo xamné courant ba ngi ni mu ngi fay di tax di ki bes bu nekk ci an economy that is crippled lolu is the height of folly na hata mo ci nekk dañ taxaw ñu xex bi wor ta jala akum mu ndi don nak okay mbir mi kon lu ko waye rek former president bi kon lu ko former president bill bi 2023 da gis ne former president bi dañ ko continue di fay pension su ko defé rek mom sa su gaño da gis ne spouse ami okay manam wala su nekké jigen la jikeuram ak yoy nonu di koku tam dañ ko continue di fay be mu ko génné aduna so mbir mi lolu fi mané ci Africa wax ma bénna rew ci Africa budé ci tuba bi lañ ko gis former president warna am benefit warna am respect way nanguna ci né bu gaño warnañ ko jox state funeral warnañ ko jox karango bu bayé way xaliss bi mu liggéey xana mom mo gën gambians yépp xalisam bu ligue ci fukki at bi fam la ko def minute bobu du ko laala in fact on the contrary president bi dafa wara mom mune dafa create a social fund dafa taxawal mbotay bo xamne dafa ligue dafa jappale gambians yi bala ñu ko fey bu baye bu wacce mom mo ñu wara fey mom mo wara sampa mbotay bo xamne dafa delo gambians yi jukal xalis bi mu am mu dugal ko ci
gis nañ fi xana america xana fuñ ko gisé bu lay tuk rew tuba vitim rew lañ ko gisé ñun ben lañ té ñun ñoño jox ñoño lebal Gambia bo xamné it is highly indebted country a country that depends that feeds that depends on loans on grants and tax okay lu gëna am solo tam gëna né wété na gis né tam ñu né office sambi mu dañ ko né di establish ko hospital mo ligé lu mo def ci office bobu employees staff yu nga xamné dañ ko mëna within 6 months after a president leave office shall the police and equip office of the former president to the standard of cabinet level moy ñaari president and employ not less than 4 staff including a personal assistant and a personal secretary mané president baro mu ngi sampa mu ngi establish new ministries like how much digital economy and the like rew mi dafa amul xaliss rew mi dafa amul xaliss bobu lu mo liggey ci office bobu is my fundamental $1 million collection lu mo liggey lo xamné why you are office president mune all the staff state challenge di fay ñeneen ci staff maximum yeah and minimum including a personal assistant lan lañu liggey lo xamné rew mi dinañ ci jëriño lo xamné president sitting president du ko liggey go furnish to the standard of a company is all about protectionism dañu bëgga sampa ar president bi bu wacce te lolou limo liggey moko ta gambian si duñu dof duñ ko defal ya jame duñ ko defal mom president baro defal ñu ko ya president jawara ñewon na fi president ya jame def ko te lolou indi xana dañ ko indi won parliament fo na lolou defo sos out of his goodwill gesture anyway ñu dem ci sosse bi wala ñu jël time bi because callers yi hemna tay dinañ ma mere torop because time bi dina dem asan aka munta ko nga time otale bake ila mai ko ma fe kata bake tom tom mon jama so do ko ginto I think mbalo our just the Gambia to speaking I don't have any question for Mr. Soriba mala ko televisi ri nyaato jam to be frank with you because ngajelo ko kuma jawab ye mala ko nyen tan ni kala wala da fola jama fara jele mi ay tande ko ay ku jama ta fola fana mbalo I'll just go to the bill straight and na opinion si aje don wala nga kacha aje to jani be kala nyame banglo I can tell you this for free Gambia is dying and Gambia is dying Gambia will continue to die if these things are going to continue in this country mbalo nyimu kulti melam ko ay jahani bake moy marolo ke sanji lulu sanji tag sanji muam halibi itema sino waru tega jele ñu ka gën ñu kara fa dunya bi dandi ndamit alors mi melni mbalo ton ngeen de sonna ko wi a non just grateful let's accept this ko manke bayam ulti itema marolo ke la sanji lulu kene e sa marolo ke sanji tag ite kam million on receive ila jara kenda mi an ko mo jara kenda ni mele banko jara kenda jankundi do final mo tam million tan na ni pare ni protete jara bande ina dimbal yalla mo won kudi na ko sa min sol yalla mi be jambalo na an na son ko ni banko dole sa sambano yalla mi be jam this is not about politics sa dan politics this is about our economics how can Gambian government say iko an nga fonda ni mansal mi an ko wala ke mansal ko e mansal ba fa pare da nya da kajo ko nya na ko dal di la ibe mi ne o do ko office to e fo president office ibe mi ne do ko la je da ci ko sonya ko ibe mi ne do ko la ibe mi ne do ko la dang ko do na fa so ko len to fula nya mo iko staff nan an nga secretary di la secretary do ko ko personal assistant mo ni kané ñu ni ka wala mil kané la do kala wala konto na wala do kala wala to record la mbalo let's take this thing as a very serious thing wala na professeur lu mo wa banke ako africa leadership is weak every day africa ko leaders ka kula wulu ni ngal ko ni na tagge dunia ko there's no european country I can tell you so free min be yinke ka in europe ka ko president mo yan ko jita in europe iba ba bu beru di ka aja alo wa simbo wa be ko di kan yan to be mbokam gis na da invite early president arabaro nimbe ñu foko na pour na banko hani samon dol te jang koule tereñ banko ko manena ka mo ya ya fable no president baro no president jamme no jawara bo fama president me wala ko mi an ko la ke president me an ko lañu denala sini samu ni adra balo de keri mbalo ñu ñu koule de me an ko jakkalo ta wax de ni dara police station on to ite mo carte de radio de be la tara me an ko madra carte Leptano be manke ngulo ko ka manke leptano to in this country mbala dakoro wata e bagel ko di sen ding ni nar na londo jube gambela londo fanda wa
waaf na julu jele be waaf la wala waaf la julo jele be gambe bankola ni nara na nafulon fana ni mo kula mi lan ko nyante be djubele ke ta fawni ite ke man sadi ngamo to bar dila nyela balwo dila ya tamo dunya kon dunya diade nyame ka tamo nyama je wo meme sino hanibi mbaro ni mo kulti mel ko ngamere sang gambe dumulu niyo ani gambe dumul waaf wala be to kar ni mo men ko ka balu taxer julo me gambe le 100 billion plus je wo ma diwo won do naran ko rekan ko anna nga tegal na ngala sarli lafa de nga sarli tanya lafa ko sarli lafa ko la mu rekore ken ko anna nga kenya kar purtaju ko alkana corruption ke alkana ku ke min se ke kudi mi an ta be banko di won tinyala nga nafluta jama ka pare dali mbalo nim bilo am telino dis if any national assembly member men nim banko kanu national assembly men nim banko je amanya nim bilo fa juube la so ko ka ko ka pass nim bilo na pass ta banko kanjal bondin kel be fanjale nyaadi le musol be fanjale nyaadi le agriculture be kel nyaadi le leptano be kel nyaadi le ani wof ñon na ñon dooru e mbalo dunia kante du dunia du min diaro president yaati nga bele di la sanitan e la report ko na ni to pa sa bele ka de ko mo ñanta diploma pas foro di le bele ko tare gondu du mi dal diploma pas foro ibeta mi ma ro min be ke mbalo yalo mbalo gambia and not in for gambia but africa leader la mbalo nga me ñanta ku jema juwere ka maro ke ñani with medical insurance thank you medical insurance overseas treatments look at that overseas treatment. Ando amandar ta ka ka okay sign. Am abey jara je sign. This are three things, Mark. Overseas treatment, medical insurance, and diploma passport. Nim be is costing millions. And your family. Your family. And let's check the medical insurance. You borrow your sign, you borrow look at do na na you come on free medical insurance. Ale. Let's na banko Gambian gola. President Amber Arambo Ranadle. Kaje ko free medical insurance to the Gambian people. American insurance then tell me. Nabe ke kam fara makala muta yaara nim ko di mal ko let us not joke about Gambia Gambia bangul mal ko nin sonta wallahi nyabir nyaale Gambia bita ba nin sonta nyabir nyaale Gambia mbajira bi dun ka deg ko kon not about the current president but president mal ko kana loi de daral nyanta no to ko loi da mi be banko di yaara ti cel man joke ndo soto so jero man joke ndo soto police seulement soto banko man implement soto julo be banko kangoda nkara mira ko gam ko ngabi lo da pour que president after the presidency after le balou dima after le nyanto ngana nga la do créer ko rek kali ko wo mu stilo ti hani fata is ifarin kola mara this bill okay hani ifarin kola ila mushol wala ila kila limma al be muna fana ifarin kola but yaro ni bilo na tambi fanam is like a special ningan in two term limit or dundi how many former president be wole sotol ni banko gam who will be entitled to this benefit thank you that's the former president le terrain ni banko mi alon ko momo and ningin bill pasta be entitled to the benefit countless so countless of them and then banko be ñu be ñu be jono la lay and ñin be ke wole ba mbawana 3 4 5 former president sotol jang ni banko gam mi alon ko they are entitled to this and we be entitled to the nation below pasta maro america the largest economy so and we corobe we block to the consolidated fund to be banko be denta ko domina ibajele ko mbalo not in fact about ibajele ko need to take ila mole benefitar let's take a very good example with former president of Liberia Charles Johnson Sirleaf Ellen Johnson Ellen Johnson Sirleaf mbalo I mean follow ke be run down Liberia kaje ko massa kunda kana felland mi mbajile ko banku du ko le torosor ni momo ko la biram da kele ko le sonna ni momo ko ko sansa Rwanda da kele ko le sonna because of good governance and interamul kendo na tile banko kan tun Gambia is the smallest country in Nara banko la only 3 million people size in land river abel dada but Gambia man tano because of ka leader min sore ka miro min sore ni manka mira kendati banko kaje ko after the presidency it is a poor bay nga de tafon nga la banko kam comme ya fanya men ko tamne de 10 years then how many presidents should we have how many of them military kele ko temendi let us know that the Gambia cannot go if you have nimbe leadership ko me alon ko be di bonad la not even the president Adama Barrow but all the president and the national assembly members mbalo mba fule dem ko this is the time pour kalon gambe dum ibe ba gambe dum lan buli djumaale kan bari kili yamo do sangena 2.5 million banko be toto na banko be konkore ya nga ñu taa de good example gambe be konkore yamo do sangu 2.5 million e ko ni masakunda tafa bari ni bunda fulo le am do ko ni bunda fulo le ñanta gambe sambala so ne bunda fulo ka ñaron ka ta ka gambe dum dundi di bokor ka gambe dum ni konko kono ka gambe dum dundi djuya e min ke da foor ya kono with this economy
Malam, I pray for this. Okay, asana kamunta ko time waka tale ngamira ko ngi call us all for an time. Lakta so 1 minute. Okay, 1 minute. 1 minute lakta kuma killing for man nika kan. Okay, okay, just because ndela lam mor la jamalu jama na audience jama man nga kan. Man ding call. Yeah, call yeah. Just, well, lakta men fola don in short wala min ndiko ngamen fo jansuru akanto. Definitely wato fela banda. But wala min ndiko nim bilo mte Ibrahima Soriba. Yo yin bilo men nati kay to men nyanda tala député bu ngodo ka foko ni président o botam man sayala na jita man sa ko nanyanta maralala ko do lele ka officeo yela ka jo kala dimbal jo ala jararo anin ala ala nabe ta tamola la ko be ka jo jo la me ala onko anin président o men be sir ngame rawlem anin wole ka kanyang is it so andun ka do kula fananta en de ko nimu billet me ala onko nin natale ka Gambia kanate Masa minister me alon ko wala marta gamme la fankoma ma awonya awoni na ya samba député bu moto ni député bu ngol yeyin tamendi woto député lu be kala Gambia la far laliti comme machinery georges wala minti ko because ni mu fenniti me alon ko Gambia la fanko de tembe temberin da men ko Gambia buka fen soto Gambia buka fen dadaay buka fen do ko me alon ko akako do sima men kasiya Gambia be jikri mun na masa kunda akako do soto mun e wala mu lempoti anin sori ko do ni banko ko tangol yen tolso woto tol bi a felenti president ye do ko dula la fa meme ministerialty anin lu wol woto tol nyandale ngako do ko do me alon ko cost spending nyandale ngal kuntu ngako do mabo bari manyana masa kunda manyana e kavo le physical discipline manyana ko do dépense me yalon ko mbuka do ku you understand so nde kam men fole min diko ni manke parti ko ti be nga fundi nde Ibrahima Soriba momay mel me yentelo nde fundi kalen tele mo folote men fundi da pour ka ñin bilo kele pour ka je ko ñin député yo kan ñin bilo pass yeñi la Gambia kan ka fi ya jamele folo be na fala mu na fan na ñin bilo la ko ni ni raja kafu president former president abenin jam ajitale president ya jamme men be ki jamoto ya jamme man fenk jam nte ngam la ni politique kense meti ni natale ka president wol sansang ni natale ka gambia wol fa ni president wol balundi kat ya jamme men ki jangati ya rar sijale woto ni tiarar si mu tognati woto ni ya jamme nyanta muna fan na nyina woto tiarar si man na fa soto woto ya jamme man kukurun ko jam nte ngam la ni politique olti andu nte ngam fo sur wa kan woto wol mu melie president wol kuru melba bala ima lafia la ila fet ibe president dundikan dingkole ko le bala samale tinyakan ka tu nyimbe president nyimbe molle kanfa kanfa la president ko mandu ngat molbe bola ton te Ibrahima Soriba to wan ni nyin keta ndebe tarla mol ko non me yalon ko mbote je tonya bari en sa foro mantara opposition bari ni sin samano opposition ni sin samano UDP ni sin samano parti do ko me yalon ko opposition ole pour ka o jan kaje ko president kana tambi 2026 neyo ni bilo ani anamno wali ni motolu ni lafita wallahi ma lafi president wallahi natale ika nyori kultu ni a telephone be jin koma woto asako ko jude asawo ko ni manke kultu woto gambe ro nyanta wallahi neyo ni bilo kale okay Ibrahima Soriba time out yema ngani call ta post call hello nana be konfirm la bag abar ka bag be ko ro ani kafa Mr. Soriba ala kufula son ta dola man son dola ko president baro mo million nero le man sola atu te son ta bari mo ne mo o be koy le sa ma chen la jiga ba te men do te fingira mel ba ite mira ka to ni mo million nero di kama mo million nero a be fingira e fa bala le ani la family bala man sola mo te son di nola re fin ko ne te statement do fingita ka ba ko mo ko ay fingira Ada tarik kok, jangan tarik kok me.
yaro ko a cinya ga mi sa sa ban bari control da bak al mari yo ba ka ko la shi ya okay 2500947 2500947 inshallah hello caller assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh come think about si kan di domandi barka baki atara diamo clear baki because mon la kuma jamol moyno but anyway Michael okay hello speaker, yeah. Hello assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam yo abedi abiyan korane yeah, okay me moy gan inshallah yo okay atam kodi king of amia wala debe diamo la tan na debe biro nyim dada ajante mira ba ka ni ara te mola mo jamara de kan dia ko ja ara de se dari baru nya mam bete ya mam bete ya de di baru nya mam bete ya de yo ate kada e sembo di mo kliona de lam pala soka ay mira ko ate lam na dunia ko ja de ndu ay so ben se se te ala ba ni linga ara ara ke awu sire ay mira o no la kende kende ka ni ara te mo ko la ada ba de Chala, beli beli orang faham dia amar lagu. Ia bangku je. Ah, ia bangku je. Orang kumad. Insyaallah, berkawake. Okay, 2500947 2500947. Hello, caller. Yeah, Marcus. Abi jangan, korang ni. Okay. Mm-hmm. Ala programu dia dah aku mahu ada pakai. Abarca, insyaallah. No. Ajin bilo. Ajin orang yang lepas, tapi dia orang kanan semua bilo lepas. Because aman fair ni. Aman fair. Aman fair, no. So apa nak baca lah ni lokula ni tias tias kotor dong, tias tias. Ani tu polis kotor ni soldier kotor, wujung, wala jual dong. Aman fair ni. Kita tu kita balas, nanti kita pakai ke mana tu? Polis kotor, soldier kotor, immigration kotor. Ne rosko do, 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 ne rosko
Okay, 250947 aku bilang nying karapas. Anyway, 250947 nanyi call atau hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan jiri. Ah, mbalo. Mbalo mana? Mbalo kontrol mbalo jumlah mbalo jira ani tangsi ani ukraina korba. Itu mibrana si seleni. Okay, bro. Jadi zaman kita boleh ke posisi kita seperti ani ya juga mesti ada sejak masa seperti ada sekaya dia bapak kamu sekaya dia. Mau sudah seni tengok kono. Hati wajib mana ini ada pada terlalu banyak. Jo banyak ada kue ini tu ada pesan ia ada ni ada mahu sebab yang sudah bangku menjual bangku tu kunci nak jual ni ada bayar. Saya bapak pesan jual yang ada kerajaan dia. Kau pesan yang ada kerajaan ni. Kadari ablay wada abdugo ada kemer maksala wada odemu fuma kadara tai jamme be daka wanya mo juma na lon ko ni mo wada pete yara de para wadi wala ni wale wolo ate ta ya ngane ne kan rom buruka kaza wala wadani ni buruka mol kam bat ke do kam ne ka ka bare ni ma na ko ta do di ka do ita na da me ate ta ne ya lim fara aja la de mol ke ne ka bare te ka ko na bare pete yara ada juga ada dua kuga lo monyet sesama dua kuga dalam pertemuan kuda mana? Lah, ulang tahun nanti. Untuk kerana orang ni orang wadah wadah ni kerana ni dua negara ni mulai kampung dan juga mati tak ala kalau sama bang ini itu pun kena tetap kuda. Dan ni yang ni baru ni ada polari, baru ni ada polari. Jadi kalau mau bawa tu, polis pun sudah memandang dua kena dua tu kalau mulai kena bagu ye. Di monyet ni ni ada ni orang mana bang bang kuda ni mesti ni orang bang pokam. Kamu kalau nak korang sokong dia ni mau berpesan yang nadi lah. Mana yang orang kamar itu kamu kamar dia kamar dong. Okay, kamu apa yang kami dekam 250947 aku ilafta presiden aku kontan ini, and ilafta Gambia nula kampan dila presiden aku. Yeah, presiden. Anyway, nganyin caller ta. Hello caller. It's processing. I don't know. Hello. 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 Apa yang ada? Apa yang ada? Koran deh. King FM 94.7. Okay, fine. Go. America. America. In a president who now retired, who was labor the election, 150,000 is a jail for a panda. Because when guy come, I must have put up a high issue to protect. No, no. I must have put up a high issue. What I think is that former presidents and this sort of because it's environmentalists. We can all less happy. Because of activity he bought the corona because month of Bangkok buka fake protect $150,000 in Gajo World, in only Gira, D Gira, D. Okay, what about for Penga? What of us? What like control my way? We were in the Daya at the money. No, in the Daya, the Daya in the middle only, but in the Daya at the money. Yeah, that is only come. Ya, di mana dia kamu? Ya, dari sahul lekam, makam dia, dari dahul lekam. Ya, macam, aduh, tuh lemah sahul buka fere. Go, dia ada dan suruh cuma lagi dia lah. Hah? Even last election, dan ya, kamu sahul election orang, aman ke ya dengan dia ni? Mulai aku. Jadi, jadi untuk tu. Mulai anjuran tu. Ya misalnya, so hari ni orang itu tu dah lah. Tapi apa yang temanu pun cuma baju kalau sudah betul kaki amun di bawah temanu. Okay. Baju mana yang tak kau lagi amun di?
Jabai ko a hadno do ngi do. These are the very people who misled the Ajam here. Yes, mele do ya misle. Ko ya na ka ko ina ka mo de ko ya mo de ba ko do. Ay ba do so ko na tela mo le la do. Tetaki. So sa ya, do le ka ba ko ni na de ko de dale, ni na de ke de ni na de ke de ni na de ke de. Ide nya do la ke de nya la. Still allow yourself to use those people. The people use them for their own interest. Thank you very much. Thank you. Okay, ngakamunta kombe call up kilini tala drone. The time is gone, yeah. Up, almost up. Anyway, nini last quality, ngasarodi. Hello? Mwani jalo. Hello? Umaru kondo na kalitendo kalijalo. Welcome. Okay, kaja watu wa mansoto, njalo vye fati farad. Okay, mbe. Niyaje nyadi ya mutana. Mba kola kuo miro wanda. Dili 2018. Ile din foka bango ka wala beta maka wala tin da sai ko in ka min ko din 2018 sai wori a ci da min da cere my friend bar ba ko da tare ne da da karamu ko bi karamu ko ya min bije e sai ci man sa ku da ka min bi wa fam problem wala ya oi with me mushe mi da wala foka mo preza wala ni preza u ci da ka foko ka wato ko to fanya eh ko Digital wallahi digital wani jikife tolle ne tol fauna da ba karo bai ni ke da motoci dar ne in bile ni in duta wallahi in dal gambia gambia ke mi ra muna la ke mi ra no la ni ko ko mi ra no ko sente ke ni esa ji sa un problema di esa ni ma so no e ka ti fa di wo do ma so no karabo karabo ba da ke ebe ke da karabo le ko ko ti ti karabo Kata nende karamu ya ukodo ebe mi program ka propreza unajiga. Ya sama karamu ka karamu ya cha. Jinde ulu mdeni suwaru ya jingwa ya kara. Faisi mbila sotono. Mbila kata dunde bilo ni kata dua kata cha hata oda. Okay. Kiseni eza. Preza ube, preza uka jomi soto. Preza una jara ube. Time out ye na keba. Abarka bake. Ok mbe ambafula reka. I'm very sorry. Time all the program do kanale Ibrahim sorry ba kamuta ko time of banter so ya diamulal moyle corridor ya min fo and then yeah kamuta ko bi kamuta ko na topic go be nata sujita nying bilo la ko do because it's like but na ku jamaale ke chaani yalo ko de sudah fam concentrate bar nga je ko ila ila bilo ha bilo is the overriding issue but yeah wolem so iba mun ko kasara wato banda K10 malo itening asam pour kan invite banko muwe ko na kan te tambon kan single out kanati jang ni wati na kuma ta bake maduku aliji kole soto woto ala manji ko ni mafa ala mal jola ala ma radio fanan sola barkola wel beben fola dron wolem ninti ko ntede Ibrahim sori ba nte funti dale pourka lo nyimbi lo nyato pourka bandam bele ni nyimbi lo tema pour nyimbi lo kana pass akana fota député bu ngoto katu ni nyimbi lo fotata ko president koto ne ajita jam gambia nyanta jola gambia len nyanta lola ko bela wo mu balti kam rubata ka gambia di ngol kanate wala mun nafangote nafango iba be pacam na le atinya andu second li fana melier president o kuru president o salon al president o badi ngol salon ko man e mal la fi president o la den ta iba mo sol bala ya fo andu hani min don sa fo e mal la fi ala ibe la ji fo le je andu ibe din ko le sing ka tun te de man song te de sonna i mean president o nyanta la e mira ni mol ba dundi kan din ko le to andu ala samo ate imam pare abete andila de imam la fiala ibela ha dingo leje woton safo e ko isakata ye député lu fanan député banko yu be si fundi ye la député lu tonton ka fo ko ni yim bilo passi isalon ko nembe batun ding wo be kala ku garaw ring balti woto comme ni mako don wax rek mangé djégalu rek di nuy ñep hana rek mané man Ibrahima Sori Ba dama walantel sama bop pour genna ndax ma taxaw gis ne xex bil bi bil bi moy bil bo xamne moy kayit nanguto biñu wara indi ñu dugal ko ci suñu loi rew mi pour gis ne president bu fi bu ngi falu te wacc dañ lay fay defa jagar jaglel la yena ay yena ay comme ni ngeen ko dege te lolou dañ ci wara taxaw gis ne lolou amu fi so gisee mako wacc kala may dama wax li dafa am solo buñ ko nangu député buñ indi bil bi ministre bi budé mo ministre bi nara indi bil bi bu ko rew mi
taxawul rew mi kon su ñewé buñ ko nangu bu sé ko fulbe on jaarama haray on salminama yewtere ndem foko dum ko be rek mi hala seeda min e mbalo ko dum woni affaire au bir arawo au bir mo be woni adude kasudi député be fop yo daraw yi a wondema bil on hara o yawtani parce que bil on ko wargo leedi men ning e wara leedi men ning arani on jaarama Ibrahima Sori okay on jaarama Ibrahima Sori ba ko do haade ten monde because jangol wadai of seeda inshallah kon naka filanyo e magen di wax ne rek jeregen jeuf ci sen deglu bra fete filanyo e magen ok sun WhatsApp group bi wi nga xamantene filango current affairs program bi rek inshallah ko buga boko ci group bi rek mu nga text ci 7037234 inshallah nila sen audio bi wala bo di nga am audio ci yep inshallah kon su ko defé rek filanyo e magen be dan na janne for un monde because sama be off lale barka ba radio station in the world.